muhammadin ilmakin wa ala alihi wa asxaabihi wa asna xadimihi dawi ridwaani wattamkin. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallama, mi ngi dellu di yeesalaat suñu jaayante ak suñu cofeel ci borom béréb bu tedd bii ci suñu wet di Mawlana al Abdul Xadim. di nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp ak ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu, di leen ndokkeel it ci weeru tedd wi nga xam ne ci la ñu tàbbi di weeru koor, di ziyaara ak a ñaanal ak a ndokkeel kilifa gu mag gi nga xam ne moo nekk ci kanamu yoon wi, ci kanamu njabootu sëriñ bi di Cheikh Mouhamadul Muntaqa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem njabootu sëriñ bi yëpp ak mboolem taalibe bi yëpp ak jullit ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel. tey jii mooy àllarba bi ñaari fan ci weeru koor atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom, dëppoo ak fukki fan ak ñett ci weeru maaris adar atum 2024. ñu teew fii ci béréb bu tedd bi ci weeru màgg wi ngir waxtaan ak jataay yu am solo yi nga xam ne daairatu muqaddamatul xidma baaxoo na di ko ànd ak bokk yi saa bu weer wi keroog muy jeex. xam ngeen ne démb lañ ko door, tey ji mooy ñaareelu fan bi, ñuy ñaan suñu borom defal ñu tawfiq ak ndimbalam ba ñu àggale ko ci jàmm te lépp ñu am ci ndam tey itam daje ci ngërëmal sëriñ bi itam. tey nag ni ñu ko defe woon ci weesu, dañoo tànn tomb boo xam ne bu ama am solo la, jox ko itam jëmm ju tedd ju baax itam joo xam ne bu ñu leen waxee ci moom dara aslëf da ngeen xam bu baax, xam ngeen ko sax waaye dañ ko gën a xam incha allahu taala. mu war ko waxtaane. tomb bi mooy al mursidu rabbaani muwaasafaatuhu wa makaanatuhu, maanaam melokaani kilifak diine, melokaani kilifak diine ak wàccuwaay bi nga xam ne am na ko. yaakaar naa tomb la boo xam ne wax na boppam, wane na boppam itam, ndax bu ñu nee kilifa ba noppi ne diine teg ci, war a waxtaane ay meloom, war a waxtaane wàccuwaay bi mu am, jàpp naan loolu dana tax ñëpp war ko bàyyi xel, ñëpp war ko teewlu. ndax mursid lañ wax koo xam ne dafa war a amee ay melo yu ne ci moom, yëpp sëñ bi dana ci ñëw. teg ci rabbaani yi kon moom itam mu joxaat ko beneen maanaam mu xóot, ndax day delluwaat lépp ci suñu borom subhanahu wa taala. kon tomb boobu incha allahu la kilifa gu baax gi war a waxtaane. du ma dugg ci anaasir yi dëgg-dëgg, waaye am na ñetti tomb yu mag yoo xam ne dana ko waxtaane, dugal ci biir ñetti tomb yooyu yeneeni tomb yoo xam ne dana ko yaatal, dana ko tudd incha allah bu ñëwee. ci tàmbali bi dana def muqaddima, bu ci jógee ñëw ci yi nga xam ne mooy muwaasafaat yi, mooy melo yi, maanaam ci biir muqaddima bi dana xamle lan mooy wala kan mooy al mursidu rabbaani ak lan mooy cosaanam. dana waxtaane itam fi ñu ko mën a sukkandikoo ci alquran, li alquran andi ak sunna ci xamle ak leeral kan mooy al mursidu rabbaani. waaye itam ñeenteel ba dana def benn laaj boo xam ne dana ko tontu incha allahu ci biir waxtaan wi, lépp ci muqaddima bi, mooy ndax kilifa diine benn xeet la wala ay xeet la, dafa am benn kilifa diine gu am wala dafa am ay kilifay diine yu am. su ko defee nag soog a ñëw ci ñaareelu tomb bi, mooy nag melo yi, boobu it am na tomb yu ci aju incha allah dana ko tudd. bu ci jógee ñëw ci ñetteelu tomb bu mag bi, mooy nag wàccuwaay bi nga xam ne moom la kilifa diine am, ba moom itam am na ay tomb yu am solo yoo xam ne sëriñ bi incha allah dana ci ñëw.
ko defee nag comme tomb la boo xam ne jamono laaj na ko ndax jàpp naa ne jamono ju nekk société bu mën a doon danañ soxlawoo njiit lu mat njiit loo xam ne day ne ci kanamu mbooloo mi di leen won yoon wi ñu war a jaar di leen orienté di leen jubbanti di leen digal di leen tere taxawaay bu mat sëkkit nag loolu lépp war naa tax kon ñu mën a tànn tomb bu mel nii daairatu muqaddamatul xidma ci njiital al imam sëriñ Afia Bousso ak ñi mu ko seqal ñëpp ñu jox ko nag suñu kilifa suñu nijaay di suñu xarit waaye di suñu royukaay di al cheikh Mouhamadul Mamoun Mbakke ibn al cheikh Mouhamadul Fadil ibn cheikh Khadim sëñ Mamoun nag xam naa moom xam ngeen ko bu baax ndax jaar na fi ay yoon te it bu dul loolu it waxtu wu nekk ñu ngi koy suivre ci ay waxtaanam ak ak itam ci ay intervention yu am solo waaye du ñàkk rek xëy na ñu am tuuti rek luñ tënk ci wàllu ay jaar-jaaram ci wàllu xam-xam ak li nga xam ne taxawaay yu am solo yi nga xam ne da koy taxawee ci yoon wi tënk bu gàtt rek xam naa sax taamu ko moom ñun ñoo ci insisté rek ginnaaw njàngum alquraanam ci diggante Tuuba ak dégg nga Kër Ma Ñaaw ba wattu alquraan soobu ci njàngum xam-xam rawatina daaray cosaan ji nga xam ne moom da koy tuddee al madrasatul muy daarul maarif al islaamiya te alaaji Mbàkke Jaxate ne ca booba gan saa buy waxtaan toujours da ngay gis mu koy sidda lu baree bari fa la jànge lu baree bari ci njàngum majaalis mi ñu xam waaye ba mu ci noppee dafa daal di nag laxas dem Ndakaaru dugg nag ci école yi jàng ba am certificat foofa sax daanaka taxawu fa ndax école boobu ñu wax Franco te nekk Tafsir Ahmadou Ba bañ demee dañ leen a soteel lu bare ñu daal di def seen maanaam shahada ibtidaaiya mu daal di génn nag dem Algérie foofa moom itam mu jàng fa ba àgg ci niveau baccalauréat am ay tënki jamono ak ay jafe-jafe jamono yu amoon ci wàllu politique ci ñoom tax mu daal di fay jógee dem Maroc bi mu ñëwee Maroc nag la defaat maanaam baccalauréat boobu bi mu ko amee la dugg nag ci université Mohammed V bi nga xam ne moo nekk Rabat ci kulliyatul ulum al qanuniya wal iqtisadiya wal ijtimaiya mooy kulliyatul xuquq rek maanaam faculté bi nga xam ne mooy jàngale wàllu droit fa la am foofa la jàng fa la nekk di jàng ba am li ñuy wax maîtrise waaye doyloowu ko mu jóge fa dellusiwaat Sénégal ñëw université bii nga xam ne léegi moom la ñuy woowee université de Cheikh Anta Diop dugg ci kulliyatul adab wal ulumul insaniya muy faculté des lettres maanaam faculté des lettres et des sciences humaines ci maanaam qismu lughal arabiyya mooy kon département arabe fa la nekk moom itam kii fa jàng fa njàng mu yaatu wéyal itam dégg nga dirasa ulya ci kulliyatul xuquq ba tey ci même université bi ci li ñuy wax troisième cycle ba am fa maîtrise moom itam soog a nag wéyal am njàngam taxul mu doyloo ko waaye dafa daal di inscrire waat maanaam par correspondance en tariq al murasala ci université bi nga xam ne moo nekk Paris muy Paris 3 foofu itam jàng na fa ba am fa benn diplôme bu ñuy wax brevet arabe littéral kon bu lii bu ñu ko tënk rek la ci ay yenn ci jaar-jaaram ci wàllu xam-xam bi mu ci jógee it mu jël loolu lépp nag fas yéene koo def ngànnaay loo xam ne da koy liggéeyale maam Cheikhul Khadim ci toorub lislaam bi muy xam-xam tax na mu am ay taxawaay yu am solo yoo xam ne taxaw na ko yiñ ci mën a tudd rek bari na lool waaye maanaam bokk na ci yooyu doyloo goo xam ne ay kilifaam doyloo nañ ko rawatina ci jamono Cheikh Saalix bari na ay daje yoo xam ne da doon am bitim réew moom mii bu jiitewul maanaam ña nga xam ne ñoo ko fa teewal itam dana bokk ci ñu ko jiite te mu bokk ci daje yooyu sommet des villes bi amoon Istanbul ci mois d'août ci 1996 te ñu invité woon ci Serigne Saliou invité ci Touba comme modèle comme ville modèle Touba gis ngir yu bare bari yoo xam ne seetlu nañ ko fi amul bidonville amul nangam ba noppi itam dégg nga nañu ko lotissé macha allah am solo lool tax ñu jël ko comme exemple Nations Unies ci boppam ñoo ko tànn daal di invité Serigne bi nag pour mu ñëw fekke si invité Touba itam pour mu ñëw sam boobu moom sëñ Mamoun mii bokk na ci ñi nga xam ne teewaloon nañ fa yoon wi te dégg nga teeween bu rafet te Cheikh Moustapha Salih moo jiite woon délégation ba waaye lu dul loolu itam am na ay taxawaay yu am solo ci suñu diggante ak lu mel ne suñu dëkk yi maanaam suñu mbokki naar yi
mu commencé ci fi gën a jege muy fii ci gànnaar liggéey na ki liggéey bu am solo rawatina jamono sëñ Saalix bu nga xam ne Sarsara dox na ci ay jéego taxaw ci taxawaay bu mat sëkk ba suuf sa nga xam ne fa la sëñ bi nekkoon ñu mën caa jot ba def fa ba fi mu nekk di ñu ngi fay def jumaa wala jàkka nga xam ne naar yi bi ñu ko joxee sax dañu wax ne lii bu doyul ñu dolli te loolu lépp ci ay jéegoom la ak ay taxawaayam waaye itam diggante Sénégal ak Maroc taxaw na ki taxawaay yu am solo ba moom bokk na ci bu doonul sax ki nga xam ne moo dox ba tey jii su màggal Tuubaa amee mu am délégation ay officiel maanaam yu jógee dégg nga ba Maroc di ñëw di fekke si màggal bi loolu kon ci wàllu diplomatie yaakaar naa ci biir waxtaan wi sax loolu dana ci am wàll incha allah ci maanaam makaanatu al mursid ar rabbani incha allah dana ci ñëw kon yooyu di taxawaay yu am solo bi ci mujj nga xam ne moom laay jeexale rek soog ko jox fi mu toll nii mooy ci teewal yoonu murid teewal sëriñ bi ci conseil supérieur des affaires islamiques bi nekk Côte d'Ivoire te loolu itam ñoom ñoo ko sàkkul seen bopp ñoom conseil bi ñoo ñëw ci sëriñ bi gisee ak moom waxtaan ak moom xool yoonu murid xemmem ko ba wax sëñ bi ne ko bu ngi sañoon nga boole ñoo koo xam ne dana ko mate ci xam-xam dana ko mate ci wàllu ragal yàlla ak ci jikko ju baax yépp nga yabalal ñu ko mu ñëw nekkal la foofa ci la Cheikh Mountakha yàlla fi yàgg loolu te wér tànn sëñ Maamun mu dem teew di teew ci dégg nga conseil boobu liggéey fa liggéey bu am solo man mi ngi rek waxtu wi daaw daje nañ fa gis nañ bu baax taxawaay yi nga xam ne taxaw nag fa yooyu yëpp daal soo ko boolee ay taxawaay yu am solo la bokkul ak nag taxawaay yu rafet yi nga xam ne da koo taxawal yoon wi lu mel ne ak durusul xasaniya yi ñu amal ci koor gi ca fee ca Maroc nga xam ne maanaam buur bi day toog ñu invité borom xam-xam bu mag mel ne moom mu jël benn dars dégg nga di ko jàngale ñu baree bari di ko teewee ay chef d'état ay kilifa yu mag dégg nga di ko teewee loolu am na ci yoo xam ne def na ko du benn du ñaar du ñett daanaka bi ci njëkk sax mi nga wax maanaam 2002 defe naa la ko njëkk def te amaana yeneen lu ci topp kon mu nekk jëmu joo xam ne daal xëy na yëpp sax bëggul ku ko wax ndax moom li ko ñor mooy taalibe gi ak xëy na toroxlu gi waaye nag baax na ñenn ñi xam lenn ci mishwaar ilmiya fi mu jaar ci wàllu xam-xam ba nga xam ne danañ gën a jox itam solo lii nga xam ne moom la ñuy bëgg a indil kon sëriñ bi maa ngi jégalu xëy na lii moom bëggul woon sax ku ko indi waaye nag day loo xam ne mënta ñàkk bu ko defee kon ñoo ngi lay jébal kàddu gi rek incha allahu taala nga indil ñu waxtaan wi ñaan yàlla defal tawfiq te incha allah ngi teewlu ko bu baax a baax bismillah aoudu billahi min asheytaani irrajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi waxdahu wasalaatu wasalaamu ala alhadi al amin sayidina wa xabibina wa shafiina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallim taslima subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alim al hakim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli allahumma ij'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida barke borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi ziyaare bokk yi tedd yi fi teew yépp ndax bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam sant Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ñaan yàlla fayal nu ko te yàlla taas ñu ci ay barkeem sant Cheikh Mamadou Fadal mi ma booleeg Sëriñ Tuuba te ñaan yàlla fayal nu ko te yàlla taas ñu ci ay barkeem te ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha xalif général de mu yàgg fi loolu te wér ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuuba lépp ma àggale ko ci sago te nu fekkee ko te ànd ko moom noonu lañ ko ñaanalee njabootu Sëriñ Tuuba gépp góor ak jigéen mag ak ndaw di ko ñaanal njaboot kii dafay diine yëpp ci Sénégal ak kii li wër Sénégal di ñu ko ñaanal ñu dong yëpp rek yàlla defal ñu jàmm ak mucc ak wér ak i xéewal di sant Sëriñ Fallu ci kàddu yu rafet yi am na ci loo xam ne ni nga ko waxee da ngaa baax rek waaye jëru ko woon as ndongo suy dabbu daaxee rek daanaka mënoon nga ne wax da ab taalibe buy dabbu daaxee rek la kenn ci dong yi rek ñuy tàmbalee wax ji nag incha allah ci sant bu baax a baax daairatu muqaddamatul xidma bi nga xam ñooy taxaw lii ndax liggéeyub Sëriñ Tuubaa moom ku ne kaay tàbbi ca dafa laa bëgg dimbale kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di teg cant googu ak ñaan gi ci loxoy Sëriñ Afee suñ jëwriñ moom suñ jëwriñ la woon ci daara ja macha allah ak ñi koy jàppale ñëpp ba ci abadila yi abadila al ahad ñoom ñëpp rek ak ñi nekk ci daayira ba yëpp ak waa presse bi ñi filmé ak ñi bind ak ñi jël ak yëpp rek ñu di leen nuyu di leen ziare di ziare bokk yu baax yi fi teew yëpp maa ngi su bari ci njaboot gi ndeysaan ak njaboot gi ñi ngi sant ñëpp di ziare ñëpp di ndokkeel ñëpp ci jataay bi ak ci weeru tedd bi ñu nekk
mbokk yi dañoo pour gagner di pour njëkkanteeg waxtu wi rek ndax waxtu yi dafa xaw a gàtt fi mu ne ni ko sëñ Fallou waxee thème bi ñu tànn nañ bëgg ñu sànni ci ay kàddu mooy al murshid rabbani muwasafatuhu wa makanatuhu muy thème ni mu ko wax kilifa ak diine ay meloom ak wàccuwaayam muy sujet boo xam ne bu yaatu la mën a yaatu la waaye comme jam nañu dafa xat dañ ci tënk ay baat rek ci ñeenti point rek lañ koy tënkee incha allah gannaaw bu ñu ko ubbilee mooy li mu wax muqaddima danañ def lan mooy muwasafatul murshid rabbani maa hiya muwasafat al murshid rabbani lan mooy qualité yi kilifa ak diine lan ndax sujet bi daanaka moo plan boppam al murshid rabbani muwasafatu wa makanatuhu kon bu ñu ko ubbee ba xam murshid rabbani mooy kan xam muwasafatam mooy lan xam makanatuhu mooy lan mooy wàccuwaayam daal tëj muy xaatima bi kon ñeenti point lay doon rek al muqaddima wa ma hiya muwasafatul murshid rabbani wa makanatul murshid rabbani wa al xaatima ci tënk kon bu ñu tàmbalee rek dañuy wax ne kon gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam sant ñu ma ko waxee rek bokk yi fi teew yépp ak bokk yi ñu tàmbali ci liggéey bi ci muqaddima bi danañ ci wax ñetti point daanaka lan mooy al murshid rabbani ak ndax am na cosaan ci alxuraan ak sunna ci diina ji ak fu mu jógee ndax kilifa diine genn lay doon wala yu bari la waaw benn kilifa diine rek am wala kilifa diine yu bari la suñ ci jógee ni ma ko waxee beneen point bi mooy meloy al murshid rabbani loolu nag dama ciy indi misaal moo xam ne ndax wolof la ñuy wax ne ku am ku du lakk gannaaw ñun taalibe sëriñ bi lañ te réew mi dafa doy waar loo wax lu ne ñu firil la ko tawwil la ko dugal ko fu ko taxutoon a jóg kon dañuy tàmbali ci sëriñ bi jëm ci sëriñ bi rek dama gis kenn xasee goo xam ne yéen ñëpp yéen ñu bari ci yéen am ngeen ko mooy xoqal bukaa ala saadatil amwaati damay wax ne dafa mel ne sëriñ bi da ci xamle boppam xam ne kilifa diine ni mu war a mel waaye ci mbaax ga ak mat ga ak méthodologie ba du wax ne nii laa mel day wax ne gaa yu baax yi ulaa'ikal xawm gaa yu baax yi nii lañu meloon fekk na damay jàpp ne boppam la bëgg a wax waaye nii laa mel ba ne su ko wax da ngay bàyyi ba ñu la yaa mel nii mu bëgg ñoo dimbale boobu nag di wane ne gaa yu baax yi nii lañu meloon pour bu ñu ci xoolee xam ne moom moo mel noonu su mel noonu bu def doon lay wax nag kon su kilifa diine ni mu war a mel kon damay wax ne loolu bu ñu koy xamee dañuy indi sëñ bi dafa indi li nga xam ne ñëpp ko bokk waaw nga xam ne ñi kilifay diine ak ñi si kilifa diine wala képp kuy jullit wala képp kuy murit noonu nga war a mel bu ca jógee dañu door a indi xeeti kilifa diine ak xeet wu ne fu ñu koy layal ak fu ñu koy teg suñ ci toppee nag ñetteelu point bi dama ko waxee mooy wàccuwaayu kilifa diine moom wàccuwaay yi bari lool nag wàccuwaayu diine yor na ko yor na wàccuwaayu éducation njàngale yor na wàccuwaayu social yor na wàccuwaayu politique wala wàccuwaayu orientation yor na wàccuwaay administration yor na wàccuwaay spirituel yor na wàccuwaay guidance nga xam ne day jiite nit ñi yor na wàccuwaay diplomatique ak yeneen waaye dañ ci tënk yooyu rek di gàttal kon bu ñu tàmbalee rek dañuy njëkk a ziyaare borom barab bi wax ko rek la ko soppeem ba waxoon du ma wax taalibeem ba ndax moom nee woon na du taalibe bu bëgg a cheikh sama sëriñ nee woon na ku baax kii def na xuus ci biiram rek ba xuus ci biiram rek bu ñu ko tuddee du taalibe bu bëgg a cheikh du doom ji bëgg a doon bàyyam waaye ba mu koy siyaare la ma waxoon rek lañ koy wax ñun tam barkeelu ci siyaare ko mu di ñaari bayitam yu siiw yooyu ngeen xam mu di yaa sayyidan fil maali qalla sharwaahu wa yaa muhibban fuaadi dahra mathwaahu inni ataytu li wajhi llahi zairakum abghi bihi nayla ma arju wa ahwaahu kon nag sëriñ bi nongoog ñu ngi ñëw di la siyaare si yow mi nga xam ne amoo dara ci ay waxin la yow mi nga xam ne sama xol yow rek la bëgg ak sa barab bu tedd bi nga nekk dama ñëw ngir yàlla siyaare si la ci ñëw googu rek laay lu ma yaakaar ak li ma bëgg lépp yaay ñaan yàlla defal ma ko ci te yàlla na ko ci yàlla def kon gannaaw bu ñu santee ñëpp gërëm ñëpp siyaare Cheikh Mountakha siyaare sëñ Afiya siyaare sëñ Baara ñu topp ak mbokk yi ko jàppale ci commission bi yëpp ci daayira Muqaddamatul Xidma ak lañ saqaafi bi ak média yi di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi di leen ndokkeel ci weeru tedd bi ak di ndokkeel ñi ñuy déglu ni ko sëñ Fallu waxee ñuy topp jotaay bi moo xam ci dëkk bi moo xam ci gox bi moo xam ci réew moo xam bitim réew moo xam à travers les médias sociaux ñuy siyaare ñëpp di ndokkeel ñëpp ci weeru tedd bi leen xamal ni rek sëriñ bi dafa am ku génn ci daaraam koo xam ne damay wax ne bu ca yemoon rek mu di sëkk mu di maam Cerno jàngal ñenn ci njaboot gi jàngal ñu bare waaye kenn ci ñu jàngal mu di Cheikh Amadou Fadal am ci wax jum tënk daanaka mën ngaa wax ne rek mën naa tënk wax ji dafa wax ne maag sama mag ju baax ji Cheikh Moustapha al Karim maam Cerno dañoo yar ne bañ na nar
mu jàngal ñu bañ ne ar mu yee ñu bañ ne jar. ñetti éléments yooyu rek bu ñu ci doyoon daanaka doy na liggéey bi maam Thierno dañoo yar bañ ne nër mu jàngal ñu bañ ne ar mu yee ñu bañ ne jar. kon ab yar mënta ñàkk am njàng mënta ñàkk ak nite mënta ñàkk ak yeew kon loolu rek doyoon na boo ko saraawoon rek doyoon na waxtaan. mooy wax nag ne waxtaan ci kilifa diine wala mursid rabbani ci barab bi jafe na yomb na jafe na ndax day sujet bu yaatu lool mën nañ cee wax ba suba du jeex waaye li tax mu yomb itam mooy dañoo toog ak boroomi xam-xam yoo xam ne tabarkalla suñuy doom lañu suñuy sët ak suñuy jarbaat ak suñuy mbokki taalibe di boroomi xam-xam soo koy ñu gàgganti la barab boo xam ne boo fay wax boo koy ñu gàgganti la yomb naa waxee yow da ngay wax la nga xam rek bu dëngee ñu jubbantil la ko boo koy ñu gàgganti la donc problème lu ci am kon sant yàlla bu baax a baax rek waaw ngeen xam ne xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam day ummatu iqra bismi rabbika allazi xalaq kon xeetu xam-xam la xeetu jàngale la xeetu yéege la xeetu defar la xeetu yare la ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi yàlla wax ko ne ko wa innaka la ala xuluqin azim kon moom ummatu iqra la xeetu jàng la ba tey xeetu xam-xam la xeetu gëstu la xeetu diine la baat yi ñuy wax loo nag mu di al murshid bu ñu demee ci alxuraan dañuy fekk ne kon islam diinu rushd la diinu hidaaya la wa hudan wa istiqaama wa rashad ak njub ak noo ko mën a tëggi rek mooy kii gindi nit ñi ci ak jub di ko jëmale ci yoonu yàlla moo tax ci alxuraan ja da ngeen dégg yàlla ba muy ñaan ihdina siraatal mustaqim la yàlla nga gindi yoonu wu jub bi sëriñ bi ci ñaanam gu tedd yi moom itam dama waxoon rek ihdi jamii'an siraatal mustaqim wa bi saxiixin kun lana bila saqim yàlla nga gindi teg ñu ci yoonu jub te defal ñu ak wér donc rachad rushd wa rachad madda boobu bu ngeen demee ci alxuraan da ci ñëw ay yoon ñëw na ci ayat suratul baqara ñëw na ci suratul araf ñëw na ci suratu hud nga xam ne ak feneen ñëw na ci suratul kahf maanaam bu ngeen demee ci suratul baqara am na fu yàlla waxee ne baatu rushd aya 185 wa ida saalaka ba'da bismillahi rahmani rahim wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu daawata daai ida daani falyastajibu li wal yuminu bi la'allahum yarshudun kon rachad am na ci sànn foofu ci alxuraan yoo xam ne mën nañu caa wax lu bare bare xëy na am na contexte bu taxoon a ñëw am na saw bu nu saw tax ñëw loolu tax ñëw dégg ñu ñëw rek mooy baat bi ñëw na ci alxuraan karim suratul araf ñëw na ci boo demee ci ay 145 sa asrifu an ayati allatina yatakabbaruna fil ardi bi xayri xaq wa yaraw kulla ayatin la yuminu biha wa yaraw sabila rushdi la yattaxiduhu sabilan wa yaraw sabila ghayyi yattaxiduhu sabilan dalika bi annahum kadabu bi ayatina wa kaanu anha ghafilin shahid bi rek mooy baat rushd bi ci ñëw ak rachad bi ci ñëw fi surati Hud alayhi salaam bismillah qaalu ya Shuaybu asalawatuka ta'muruka an natruka an ya'buda ma ya'budu abaa'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka la antal halimur rashid donc rushd wa rachad laa bëgg a ñëw rek wax ne ñëw na ci alxuraan bu ci nekk nag am na contexte bu tax a jóg loolu duñ ci taxaw ndax kon day gën a jël waxtu yaatu lool waaye ñu xam ne baat bi lu cosaanoo lu ci alxuraan al karim la ñëw na ci suratul kahf wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshidan kooku tam xes ba ko tax a jóg waaye ngeen xam ne kon murshid foofu la utilise sax ci boole ci rabbaani rabb yooyu itam ñëw na ci alxuraan ay yoon cosaan loolu bu ngeen xoolee suratul fatiha alhamdulilahi rabbil alamin rububiyya nga xam ne moom itam am na lu bari lu ci dox jóg nga xam ne kon am na cosaan foofu fi surati ali imran ay 78 ma kaana li basharin an yu'tiyahu al-kitaaba wal hukma wan nubuwwata summa yaqulu naas kuunu ibaadan lii min duuni llaahi walaakin kuunu rabbaaniyyiin kooku yéen jàngati alxuraan yi jàngeen ko ci baax xam ngeen li ko tax a jóg waaye li ma bëgg a wax rek mooy jëmi baat bi ñëw ak ishtiqaaq yi ci aju bimaa kuntum ta'maluun bimaa kuntum ta'lamuuna al-kitaaba wa bimaa kuntum tadrusuun am na rabbaaniyuun bi fathil raa am na ribbiyuun bi kasril raa am na feneen fu mu ñëwee ci suuratu Ali Imraan aydan wa kam min nabiyyin qutila ma'ahu ribbiyuuna kathiir famaa wahanuu limaa asaabahu fi sabiilillaahi wa maa da'ufuu wa maa stakaanuu wallaahu yuhibbu as-saabiriin wa kayyin min nabiyyin qutila ma'ahu ribbiyuuna kathiirun kon dana ñëw rabbaani dana ñëw ribbiyu yooyu yëpp mën nañ cee taxaw waaye day gën a yàggal rek te dañ koy junj rek jàll noonu insha allah fii sunnati nabi sallallahu alayhi wa sallam yonante bi dañu jàngal ne alxuraan ci bopp moo ñu ko jàngal ne nañ roy yonante bi ndax kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarjullaha wal yawmal axir suratul mumtahana ayal xamisa donc kon nga xam ne yonante bi ku ñu war a roy la ku ñu war a topp la addabani rabbi fa ahsana ta'dibi kon moom yàllaa ma yar moo rafetal sama yar ci Buxaari ak Muslim ñëw na ci yéen jànkati xadis yi innama bu'istu mualliman sallallahu alayhi wa sallam wax na ko innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq
loolu lépp dégg ngeen ko jàng ngeen ko yoon yàlla damaa yónni ngir may jàngale ba mu fekkee gars yi jàngale xalaqaat yi bari ci jumaa ji ñi toog ni ñi toog ni mu ne fu jàngalekat yi nekk mu ñëw toog ak ñoom dégg ngeen ko ba tey ci Madina Munawwara dama bu'ithtu mu'alliman yàlla damaa yónni ngir may jàngale yàlla damaa yónni tam ngir ma mottali jikkoy rafet nag koy mottali koy jàngale da nga koy jàngale di ko wane ñu topp ci yow kon mu'allim nga kon murshid nga Sëriñ Tuuba ba noppi yonent bi digle ne xudu anni manasikakum waaw bu ngeen di aj boobu xamuñu ni ñuy aje xoolee ni may def rek ngeen def ko may murshid bi parce que boobu xamuñu luy aj xañ na naare bu ñu daan aj di ñaan wër Kaaba ga dafay xëy dama kii fi fan mais aj gu bees gi bu islam bi bu ñëwee dafa ne xudu anni manasikakum jël leen ni ngeen aje ci ban sallu kama ra'aytumuni usalli bu ne aqimu salaa ni ñu koy defee mu ne kaay leen nag xool nu mu def rek ngeen def jullee nii may jullee kon ma ngay irshad ma ngay digle ma ngay wane kon mooy al murshidul awwal laa bëgg a wax mooy sallallahu alayhi wa sallam moo tax ba ko sëriñ mooy al muallimul awwal te mooy sallallahu alayhi wa sallam moo tax ba ko sëriñ bi melal ci muqaddimatul am ndax ci xarfu nun ni ngeen ko xamee dafa ne nasihun bila ghishin alimun muallimun saxiyun bila manin kalama yulayinu sallallahu alayhi wa sallam nasihun bila ghishin da lay conseiller da lay xelal te du la wor dafa xam te day xamle dafa tabee te du ci tegu làmmiñam te wax ci day néew méthode bi mu koy waxee day leer day nooy day neex a dégg kalaaman yulayinu ci xasidu Taysirul Asiir nga xam ne wasfa bii ñuy wax sëñ bi da ko melal yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na ba Taysirul Asiir bi ngeen di jàng nga xam ne sëñ bi da ci dëx yu bare bari tur yàlla julli ci yonent bi ba saare alquran yi am na ci fu wax awalu yaa axiru yaa muaxiru kawnaka di bila adan addaxiru salli bi taslimin ala sayidina muhammadin habibina murshidina sallallahu alayhi wasallam idan huwa al murshid al awwal bi imtiyaaz waxaat ca kanam ne salli bi taslimin wa alihi wa sahbihi fi lxaali wa fi lmaali yaa muqiima alxaali salli bi taslimin ala sayidina muhammadin habibina murshidina wa alihi wa sahbihi wajal xuruf dannat bil xayraati min xayri duruf li ci shahid bi rek mooy al murshid sallallahu alayhi wa sallam pour wax ne sallallahu alayhi wa sallam mooy al murshid rabbani al awwal kon ndax rachad ak huda ak istiqaama yëpp mooy ak mbaax te Sëriñ Tuubaa dina gaa yu baax yëpp li ñu am dañu ko abbe ci yonante bi amuk baax qul xadamaahu aw xadamataahu fi riwaaya uxra fawqa kulli raqaba minhu istaara al ghurru kulla man xaba istiara al ghurru comme yéen ñi jàng xam ngeen istiara li muy firi waaw kon day mel ni ñun ñu baax yi ak mbaax dëgg yonante bee ko moom te ak mbaax dëgg mooy xam-xam ak mbaax dëgg mooy jub ak mbaax dëgg mooy jàngale ak mbaax dëgg mooy lewet loolu lépp yonante bee ko moom ñu baax ji dañu ko abbe ci moom waaye moom moo ko moom kon mooy al murshidul awwal sallallahu alayhi wa sallam bi yàlla dogal nag yàlla loola neex yàlla ñi yaraate bari ñi gindee bari muy dox addunay dox borom xam-xam yi aw li yu ni baax ñi góor ak ci jigéen nag góor ak ci jigéen danaa ci insisté baatu jigéen boobu ndax ci fin ba dana am lu question buñ ci posé li may wax lépp ñëpp a ko bokk amul góor ak jigéen ba ku tedd ki feeñ radiyallahu taala anhu nga xam ne kenn xamul lu mu doon nga xam ne moom mooy wa yaxluqu maa laa ta'lamuun ay Sëriñ Tuubaa rek na ko sëriñ ba waxee sallallahu alayhi wa sallam mu wane ci nag moom mooy kan moom mi ñuy bëgg jàngal murshid mooy kan ak muallim wala cheikh defee ko façon boo xam ne dafa ko def minhajiyya bu kowee avec ngeen baal ma ci waat dafa ànd ak élégance ndax da waxuñ nii la mel dafa ne gaa yu baax ya dañ ñu lañ meloon gaa yu baax ya ñooy ñan boo ko bëgg a waxee mënu ko waxee noonu ndax kéemaane gi ak yàllaa gi ak woyef gi ak njàngale mi waaw te xam nga ne al murshid rabbani bari na tur waaw bari na tur lool te da ngeen di yéen jànkat da ngeen di wax ne mbir mu bari tur day wane ahamiya loola importance mooy tax mu bari tur danañ ko tuddee al imam al murshid rabbani danañ ko tuddee al cheikh danañ ko tuddee al dalil danañ ko tuddee al xujja danañ ko tuddee al aarifu billah danañ ko tuddee al alim danañ ko tuddee al allaama danañ ko tuddee al xibr danañ ko tuddee al jihbi danañ ko tuddee xujjatul islam danañ ko tuddee ayatul islam danañ ko tuddee al nahrir danañ ko tuddee al marji ad diini danañ ko tuddee al bahr muy géej danañ ko tuddee al ustaad danañ ko tuddee al muallim danañ ko tuddee al xalifa yëpp ay tur la yoo xam ne murshid kilifa diini gi mën na koo tudd waaw mën nañ cee sori ci bu nekk waaye pour gagner du temps rek ñu tënk noonu rek ñu xam ne bu jëree dellu si ñu dellu si insha allah léegi ndax murshidul rabbani kenn la wala xeet yu bari la ab kilifa diine defe naa ni ñu ko firee ci wolof kilifa diine la ñu ko firee ci wolof kilifa diine benn xeet la wala xeet yu bari la xeet yu bari la waaw bismillah waaw xeet yu bari la waaye sëriñ bi tënk na ci rek ñetti xeet yoo xam ne mooy yu mag yi mooy sëriñ buy jàngale sëriñ buy yaraate ak sëriñ buy yéegee mu tudd ko cheikh taalim cheikh tarbiya wa cheikh tarxiya bu lan mooy cheikh taalim lan mooy cheikh tarbiya lan mooy cheikh tarxiya bind yi bari na ci lool waaye nañ doy loolu li sëñ bi bind rek
waaw ndax mën nañ cee dem ci fu bare bare waaye dañ doy doolu sëñ bi bind war a mel ñi di sëriñ ak ñu di sëriñ ñu taalibe bi ak ñu ndongo yëpp ni ñu war a mel ba noppi nag bu ñu ko melee ba noppi nag mu door a wax nag moom nag la mel li may wax li ci ëpp maa ngi ko jëlee ci Majmuu bi mu tuddee Majmuu Cheikh Abdoul Ahad waaw nga xam ne mooy téere boobu sëriñ Abdoul Ahad bi moo lu woon ay xikma ci nekk ak ay wasaaya xam ngeen ko ñu bari ci yéen am nañ ko te sëriñ suñu mbokk bu baax mi suñu kilifa sëriñ Abdoul Ahad bu sëriñ Chouaïb bu bind ko ci ndigalu sëriñ Abdoul Ahad ñu dajale ci yu bare waaye damay wax ne booy jël critère académique yi Majmuu bi maa ko tuddee Majmuu Cheikh Abdoul Ahad Majmuu bi amul date d'édition amul mission d'édition bu ko bind amul numéro de defe naa benn yoon lañu ko génnee daay bëgg a wax xam nga yéen jàngkat yi académiciens yi bu ngeen di cité téere da ngeen di wax édition baag date baag page baag ka ko bind ak da ngeen njëkk a tudd ka ko bind ak édition ba ak nombre édition ba ak date ba ak fañ ko bind ak page ba loolu tudd page ba waaye yooyu yëpp amu ci page bi rek laa ci mën a tudd ndax yee amu ci waaye ñun dong yooyu yiteeluñu gannaaw jóge nag si implant rek gëm nañu la ca nekk radiyallahu taala anhu te kon li ma tuddoon principe général bi nga xam ne moom la sëñ bi njëkk a indi laata muy indi melo boppam dafa am ku mu doon dénk waaye yéen jàngkati usul yi te fi borom xam-xam yi usul a ngi fi dañuy wax ne al ibratu bi umumi lafzi la bi xusuus sabab bu ñu waxee xikma xañ na xikma dara day tax mu ñëw waaye bu nas bi ñëwee dafay am portée générale li ñuy wax règle juridique day am portée générale xikma sëriñ bi itam wala wasiyee sëriñ bi su fekkoon ne dafa am ku mu ko adressé itam te day valable ci ñun ñëpp ngeen baat ma ci baati nasaraan yi muy dugg na waaye dañ koy dem ci jublu ak leeral rek waaye du waaw ndax kii moom dend ak moom di wax baati nasaraan xaraam na sax waaye dañ koy jéem a gannaaw moom lépp la dégg te dañ ciy jublu leeral la ñu bëgg a wax rek ki sëñ bi bind lettre bi kilifa la ci kenn ci kilifa yi waaye da ko ne waj'al haadihi al-wasiyya haadiyatan ila siraatil mustaqim te siraatil mustaqim moom ñun ñëpp moom la ñu raas la mu ko ca wax rek da ko ne ci gàttal maa ngi lay digal nga xam-xam ak jëf ak bu yar nga ànd nga nag ak cheikh boo xam ne kilifa goo xam ne dafa boole yooyu yëpp alayka bil ilmi wa bil amali ba ta'addubin murafiqan cheikhan jama dal ne ko xam-xam mooy li nga xam ne moom la as cam di yóbbuloo ndax boo ko yóbbuloo xam-xam foo jëm di lay teral jëf ji yow nag mooy ngeen ji yóbbal boo amee xam-xam te boole woo ci jëf ji yow daanaka da ngay bu yàggee da ngay waru fal ilmu xayru ma bihi daana al fata li annahu yukrimuhu xaytu ata wal amalu saalihu xayru zaadi fal ilmu duunahu gururun baadi daane ko wala adabul mardi jikko ju rafet akub yar ak i teggin afdalu jamal fa daani duunahu tamathal ad-dalal soo ko ci boolewul rek loo am xam-xam loolu liggéey loo def jëf ju rafet te boolewul ci yar rek liggéey ba jëf yi day des kon da ngay booleem xam-xam ak jëf akub yar ànd ak kilifa gu mat kilifa nag woon la yoon nga boole ko ki teggin akub yar ñett yooyu na nga ko boole alayka bi salaatil mazkura fa hiya la daal la rabil wara mashkura ñett yi daal yàlla gërëm xam-xam jëf ju sell ak akub yar soo ko boolee moom lu yàlla gërëm la te nga taxaw ko na nga taxaw ko muñ nag ci topp yàlla yi ndax xam nga as-sabru dafa am façon as-sabru ala as-sabru fii wa sabru ni ngeen ko xamee mu ne ko wala si bi sabr ala taati wa an siwal xayri bila iltifaati kon fii am na sabr ala taati wa sabr an siwal xayri da nga muñ nag ci jaamu yàlla yi bu nuroo lu di si ceew itam na nga ko muñ te sellal ko lu dul lu baax nag bu ci gestu te bul ànd ak ci sàkku xam-xam kenn koo xam ne làqut ñett yële dana am muñ dana jëf dana jëfi xam-xam bi dana am ay teggin dana jëfi lim ca xam te na nga bàyyi nag ak taswif maanaam naa ko dàq ba suba naa bàyyi ba suba am nañ jot nañ bàyyi déedéet loolu war a def ko tey lu ne rek def ko ci waxtoom te bul rey kon ne koo xam ne lii ma la wax du ko def lii boo ko defee daal te fuuq ji la ka in qaadat in qabiltaha nasxan ya fuuq lii ma la digal laay biri la ko boo ko jëfee da nga raw sak maas te loolu mooy na nga jàng na nga liggéey na nga séddal liggéey ba mooy al ilmu naafi' wal amalu saalih wal adabul mardi nga boole ci nag as sabru ala taati wa sabru ala al maasi bii daal boo ko boolee da nga raw sak maas kon loolu ñëpp ko moom damay wax ne principe général la boo xam ne ñëpp ko bokk kon kay kilifa gaa këdul kilifa kay mag gaa këdul mag ñëpp ko bokk ñu taalibe bi yëpp ko war a bokk ak jullit yëpp mu jógee fa nag ñëw nag ci
ki koy ki lay bëgg a digal nag mu xam ne boppam mooy kan, ndax du caa génn ko jóg rek digle yow bala ngaa digal dafa noo war a mel waaw. la mu waxoon waa ji rek ne ko kii de sama taalibe bi gërëm naa ko la mu ne ko yow nag ku la gërëm waaw. kon léegi bala ngaa gërëm kenn wala bala ngaa digal da ngaa war a am noo war a mel muy wane nag moom ni mu mel. def ko rek di ma waxee de façon indirecte ngeen baal ba ci baxeen bi waxut ne nii laa mel dafa wax ne gaa yu baax yee nii lañ mel mooy xoq bi ngeen di jàng saa su ne mu yéeme loolu nga xam ne da ko tàmbalee innamal a'maalu binniyaat loolu gis la ci xadis wa innamal likulli imri'in maa nawaa xam ngeen ko ca Buxaari ak Muslim waaye mu da cee def moom wa niyyati at tabarruk bi saadaat yi ñoo ñen gaa yu baax yi ñu bari nañ lool waaye rek tudd ci kenn boo seetloo itam dafay na boole rek globalement rek seen melo mu ne maa ngi jooy gaa yu baax yi faar yi fi jógee gaa yooyu nga xam ne suuf si da leen di jooy asamaan si leen jooy maa ngi leen di jooy te ma yaakaar ci jooy googu ma leen di jooy ndax li ma gisatul gërëmul suñu borom ëllëg ndax dañoo tàbbi ci xéewali suñu borom maa ngi mi ngi diis si man di metti ci man ñàkk li mu ñàkk gaa yu baax yooyu ndax gaa yooyu dañoo làqu dem ci seen borom ci kaw yi daahum yéen oluwaat ñu dem ci seen borom ci lu gën a koy duñ gaa yooyu ni meloon mu ne gaa yooyu dañu jaamu yàlla kaanu ibadan bi taatin li rabbihim wa kaana jalla lahum rabban bi binnaati dañoo ne ko dañu jaamu yàlla dañoo ne ko ay jaamu yàlla di topp yàlla yàlla di leen joxe xéewal dañoo demoon ba sax ñàkk wérd ak lekk lu laal ak jëfandikoo lu leew ba suur defoon nañ leen ci musiba yu mag yi la bokk kaanu ya'uduuna tarkal wirdi ma'a shiba'in min al xalaali min asbaabil musibaati dañaa dem bu guddi gi soree ba mu lëndëm kërës ba ñu doom yi ñoo di suñu bàjj suñu mat yi kii di dallu ñoom ñu jóg taxaw nag di jaamu yàlla kaanu idal laylu axasa satra la xalakin xaamu siraan li ihyaa bi junnaati bu demee ba ne tëdd dalloo des ñoom yi jóg te taxaw julli guddi wax ñu amul solo wala ay kaf dañ ko bàyyiwul ndax wecceekutul yàlla nelaw guddi nag xamuñ ko dañ ko weccee di deeyale seen borom baaxu fudulan bi zikrillaahi xaaliqihim fa nawmu bi layli baaxu bil munaajaat mu ne fa ñu waroon tëdd dafa mujj woo ba duñ fa tëdd ndax duñ tudd kumba duñ tudd ngóone naa seen la ma ko wolofal naa seen la wasalmaan ma ngeen naa rek mu ne ko kumba ak ngóone rek ñu nekk ñu fee fa fàttaliku ngóone baa kumba waaw ñoom daal yàlla rek la ñuy xalaat dañuy dem di ñëm ci yàlla rek seen ngànnaay yu rëy yooyu ñu yoroon nag ci lañ daanee seen noonu waaw moo tax ñu am ay karamaat am ay xéewal yu rëy rëy mu ne seen néeg yi ñaan tabax arkaanu bayti jamii'an qawmi arbaatun bihaa yu'assasu bunyaanul wilaayati ñeenti kenn la am seen néeg yi ñaan tabaxal ñeenti kenn lañu ko tabaxee sumtun wa juu'un tawilun ba'dahu saharun wa uzlatun an shuyuukhin bil ishaaraat noppi ak xiif bu gudd lool xiif bu yàgg lool ak ñàkk nelaw ak wéet nag ànd ak kilifa yoo xam ne ñoo leen junj di leen wax fañ ko teg seen bopp nga fii mursid cheikh la ko tuddee mais gaa yu baax yooyu nag bokk na seen qualité kenn ku nekk ñoom boroom xam-xam la ragal yàlla la ku yare la ci ay adkaar ak ay xaalaat ay adkaar mooy lu mu lay wax nga koy wax ay xaalaat mooy lu mu lay def nga gis si moom wala mu lay xool nga muy tabb ci yow waaye adkaar rek mooy lay tudd sa làmmiñ dañuy yare di yéegi nit ñii di leen yéege ci ay wax ñii di leen yéege ci ay jëf ñii di leen yéege ci ay junj minhum muraqin bi xaalin waxdaha abadan minhum muraqin bil ishaaraati kullun xabirun bi adwaa il qulubi maan yakfi l muridina anwaa saadaati am solo dañuy xam feebari xol yi nga xam dañuy nekk ay expert ci feebari xol yi mooy léegi dañuy nekk ulama nafs ulama yoo xam ne dañuy am rabbaaniyun nuuraaniyun la ñu doon ndax dañuy xam adwaa il qulub mais feebari xol yi lépp luy tax ab murid sonn wala ab murid nàkk texee dañ koy xam di ko mooy la ñoom ñëpp ku ci ne da ngaa tedd ragal yàlla jub tabe koo gis nag dénk ko lu koy jariñ kullun karimun taqiyun dhu hudan wa saxan yumdil nasihata fi kullil bariyaati waaw kuñ gis ku ne rek ñu ngi lay digal di la teete di la teg ci yoon woo xam ne day tax nga jariñu day tax nga jub te lañ lay digal boo ko defee lañ lay digal boo ko defee day far lépp lu nekkoon sa bakkan lépp loo xam ne naroon na la gàllankoor dala koy dindil yamxu bi taqwa xuduuti nafsi jumlatiha yaa ngi uluman min al mawla saniyaati dañ am ay xam-xam yoo xam ne xam-xam yu leer nañ yoo xam ne ci suñu borom lañ ko jëlee dañ la koy leeralal kenn ku nekk ñoo dafa am pëstéef boo xam ne da koy koweel
parce que boo xam ne day ànd ak moom jëm ca yàlla mu tedd may teralee borom ubbee yu rëy ya kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin mu'izzin bil futuhati te it dañuy gis li ci biir na dañuy gis secret yi du caag yoon rek loo leen waxul xamuñu ko dañuy gis secret yi ba aynil qalbi ci seen bëti xol la ñuy gisee mu ne fàng la nga làq sa biir xol defe ne kenn xamu ko ñoo la gën a xam loolu nag beneen mbir la dañuy am leer goo xam ne dafa mel leeru ci jant fu ñu jëm rek jëmale ko fa nit koo xam ne da nga am leer daa nga am ak gindee ko bu ñu la gisee dañ la cee wàll lépp loo xam ne yaa ngi koy nëbbu wala def nga ne de xamee ko yàlla da leen koy xamal yaxibu an kulli kawnil mukawwini daa nuurin azimin wa sirrin min ghuyubaati yamhu an il qalbi raynan qad yudannisuhu mahwal mughasili an thawbi najasati lépp lu tax ci nit bu ñu la gisee dañu koy raasal comme ku mel ni kuy fóot ni muy seetale noonu la ñuy def loxol yi noonu la ñuy def nit ñi mu ne gaa yu baax yooyu nag kenn du toqi seen jotaay ndax taalibe bu toog ak ñoom wala nit ku bëgg lu baax toog ak ñoom dañ lay yokk ay texe ulaa'ika al qawmu laa yashqaa jalisuhum idh yaksibuuna al muridina saadati lu tax ñu am loolu rek fi ñu ko jëlee nga xam ne kon fii da ngay xam ne Alaana Mbàkke Kajoor bi ma tuddee Alaana Mbàkke Kajoor da ciy feeñ ndax wasaa'il yi daan am tariixa nangam ak nangam yooyu yëpp boobu fekk sëñ bi weesu na foofu day tibe ci yonente def sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne la naalu bi xafi rasulil Mustafa rotaban sallallahu alayhi allati yu'til maziyaati li ñu am nag fi ñu ko jëlee mooy dañu doon topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ jëlee ay daraja yu kawe ak i xéewal ak i ay pagguteef yoo xam sëñ moo leen ko defal topp gi topp sallallahu alayhi wa sallam tax na ñu am ay jikko yu rëy a rëy naalu bi xafi allati jaa al aminu bihi alayhi minhu salaati kulla saati kooku nga xam ne maa ngi julli ci moom waxtu ne topp ko ñu doon topp moo tax ñu am jikko yu rëy yoo xam ne danaa ci lim yenn bokk na ci jikko yoo xam ne kenn mënu ko bind ci xalima bokk na ci jikko yoo xam ne kenn mënu ko tudd ci làmmiñ am na ci jikko yoo xam ne kenn mënu ko nettali ndax dafa kawe dafa xóot dafa bàttine bokk na ca seen jikko yooyee dañuy géeyu ci xam-xam sharia min ha tabaxuru fi ilmi shariati ba ilma alxaqiqati min qabli riyadati dañuy boole sharia ak xaqiqa zahir ak batin la ñuy boole loo xam ne leen ko may mooy topp guñu topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw nga am yoo jiitu yoo tëb mu ne bokk na ci lañ jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam duñu wax dara baa ñu def dara te xamuñu ak wéram duñu def leen lu wér la duñu wax leen lu wér la mu ne dañuy takkoo ragal yàlla ñu seen borom bu ñuy tàmbali ak bu ñuy daaneel lu ñuy def lu ne ragal yàlla lañ ci jiital inna akramakum indallahi atqaakum jooju alquran waxoon moom la ñuy gànnaayoo moom la ñuy melaloo dañuy not seen bakkan duñ def dara loo xam gistal la ndax bakkan dafa bari pexe dafa mën a waraate waxtaan ñoom dañoo fexe ba not seen bakkan te moom am na fu mu waxee ne malaktu nafsiya wa zahzahtu llahi te malaktu nafsiya bëriwuñu ku gis koo wax loolu nga bind ko mu ne ñoom gars yi dañoo baax ba nga xam ne dañuy def ne ku ñu gis rek yàlla di gën defe nañ ne sax ñoom ay karaama sax wala ay kéemaan di feeñ ci ñoom yéyewuñ ko yaraw na anfusahum dunal wara abadan wa annahum lam yaliqu bil karamati dañuy takku buñ lu leen way tooñ def dañ koy muñ lu leen dal ci àllor wala lu noona dañuy tuub ñoom dellu ci yàlla defe ne ñoom ñoo def lu noona waaye yàlla lu baax rek moo jóge ci moom fu ñu toll dañuy mel nañu triste ndax ragal yàlla foo leen fol dañuy foog fuglu ndax xam ku am ki njàkkaar lool mu di subhanahu wa taala moo tax foo leen fekk rek dañuy jekk di fuglu di ragal di boole xawf ak raja dañuy ragal naafeq ndax naafeq da ngay def loo xam ni wane loo xam ni nekkul ci yow ndax xam ne nit ki loo nëbb tam ëllëg dana feeñ ndax xawfal fuduhaati fi hawlil qiyaamati ndax yow xiyaam bu ñu àggee moom lu waaye nëbboon dana feeñ ñoom bu ñu xam loolu nag moo tax duñu def dara lu ñu naafeq li nekk ci ñoom rek la ñuy wane foo leen fekk dañuy woyef ngir yàlla dañuy dëggu dañuy dëddu àdduna ma tadhiiri afaati lépp luy nëxal mbir wala lépp luy taqal mbir dañ koy seetal fu ñu toll ñu dañuy jublu jëm ci yàlla ci jalbu ak jafa bi naha i shikaayaati bu xéewal bu indee allahumma in ataytani fa shukru wa in manata faridan wa sabru bu xéewal gi ñëwee ñu sant yàlla bu leneen ñëwee ñu sant yàlla muñ ko kon léegi ñoom lu mën di xew rek inha i shikaayati duñu sikk saak duñu jàmbat fu ñu toll rek dañuy wéeru ci yàlla sant yàlla bokk nag seen i meloon tam boroomi xam-xam lañ dañoo ñu lewet lañ duñ fi nekk nag di wootee maqaama ka weddi nit al ilmu siimatuhum wal xilmu daydanuhum duna daawi wa inkaaril maqaamaati waaw dañuy fees teel la xam-xam
waaye dañoo lewet domm nag bu ñu fa nekk rek di wooteeg nii laa mel rek mun naa léegi xam naa ne déedéet du ñu weddi kenn itam ku ne noonu yàlla def neex na leen maandu nañ ca kon nag maa ngi métti lu seen dem ñoom ñooñu nga xam ne seen yoonoo mooy tariqatul Mustafa xayril bariyaati kon moom rek moo fi mel nii waaye bëgg naa wax ne nii laa mel waaye da koy def ci defee woo xam ne bi sura xayri mubashara de façon indirecte ci gàttal rek mën nañ ci taxaw loolu ci bayti bu nekk daanaka rek sa wax ci lu bare bare waaye pour gagner du temps rek ñu gën a kii tuuti dem nag ci léegi xeeti murshid rabbani ak benn bu ne fu ñu ko teg ci mbindum sëriñ bi rek sëriñ bi da cee tënk ñett rek muy cheikh waxoon naa leen ne murshid rabbani ba nañu tur bokk na ci turam cheikh am na fa ko sëriñ bi tudd cheikh tarbiya cheikh taalim cheikh tarxiya gadaay bi am nañu ci yokk ay tasfiya ak taxliya waaye yeneen mbir la waaye ñett yi sëriñ bi insisté rek mooy cheikh taalim cheikh tarbiya ak cheikh tarxiya kenn ku nekk moo wax ne mooy kan ak lu war a daje ci moom ak lan mooy cosaanam mu njëkk ci cheikh taalim ba tey ci bañ moo cheikh Abdoul Ahad bi la wax ji jóge page 129 130 ba 131 dama ko ci fekk mu ne cheikh taalim mooy koo xam ne ñetti mbir war naa nekk ci moom war naa am xam-xam bu wér war naa am làmmiñ wu leer bañu mel ne làmmiñu maam ndax yi tam tabee kërëfi rek làmmiñ wu leer war naa am xel mu rëy xel mu raaja aqal raaja ndax day jàngale cheikh taalim mu ne xel mu xam-xam bu wér dafa war a ne xam-xam boo xam ne da nga koy teg ci kitaab bi ak sunna ak waxi gaa yu baax yi jàngale gaa yu baax yi ak lépp lu xel nangu ak lépp lu mbir mu rafet nangu ak lépp lu lay wu jub nangu kon loolu mooy sa charte bu njëkk bi ndax mënoo jàngale te moo xam-xam ndax jàngale moom du dara loolu ay connaissance ngay transféré rek ay xam-xam ngay jël di ko jox keneen kon ndax xam-xam yooyu nga jël war naa leer war nga koo xam war nga am làmmiñ wu leer itam ndax bi xaytu yubayinu bihi anil maqasid min gayri ihtimalin wala tasawur li anna al ibara hiya allati tufidul maqasid wa tarfauha ndax booy jàngale foog nga war nga wax lu leer waaye booy tab-tabee kéeki ijéeka wala xam ñu li ngay wax kooku taxut ñuy wax booy jàng da nga war a mën a wax cheikh taalim dafa war a mën a leeru làmmiñ da nga war a am aql rajax da nga war a am xel mu rafet mu yaa moo xam ne li ngay wax da ngay xàmmee xam-xam yi xàmmee sew-sew yi xàmmee lu yàq ak luy ak luy wàññi ak luy yokk nga seet wecc te doo ruusa wax xaw ma nangam da nga ci roy imam Malik rek da nga ko waxee mu ne imam Malik li ëpp ci li ñu ko daan waaj daana wax ne la adri te imam Malik xam nga ne mooy imaamu daaril hijra sallallahu alayhi wa sallam mu ne nag yow mi jàngale nag cheikh taalim war nga am xel mu rafet war nga maandu war nga ànd ak dëgg te bu ruus boo juumee bu ruus ne juum naa boo xamul te bu ruus ne xaw ma waaw te lépp loo xam ne day indi sikki sàkk ak moytu ak werante nga moytu ko kon loolu da nga war a nekk ci lu leer fu ñu ko teg bu mu cheikh taalim sëñ bi ne daal leer na ne xam-xam kenn du ko xam te kenn du jàngale te amoo xam-xam kenn du jàngale itam te amoo xam-xam mu ne téere yi sax léeg-léeg dana doy ci nit ku am xel ku réyum xel léeg-léeg téere yi dana doy waaye nag dana des téere rek doyul da ngaa war a am kilifa gu la koy wan ndax ay alxuraan moo wax ne ba lahu ayatun bayinatun fi suduri alladina utul ilma mu ne fii kitab al minhaj imam al Ghazali dafa wax ne ana al kutubu kaafiya walakin cheikh fatih wallahu taala alam mu ne téere yi mën naa doy mën ngaa réewum xel jàng téere xam ci lu bari waaye nag cheikh bi sëriñ bi dañ koy jàngal moo la koy ubbil kon ñu ngi santat bu baax suñu sëriñ bi ñu doon ubbil muy El Hadj Mbacke Jaxate mu tedd mi ngeen tudd sànq ñu ngi koy ziare bu baax ndax ubbil nañ ci lu bari yàlla na ko yàlla yokk fanam te yàlla wéral ko al kutubu kaafiya walakin cheikh fatih kon loolu mooy wéeruwaayu cheikh taalib dafa war a xam ndax bal huwa ayatun bayyinatun fi sudur lazina utul ilma bu dee ku réewum xel muus mën naa jàngal boppam téere yi waaye nag li gën mooy mu am ko jàngal waaw cheikh beneen cheikh bi mooy cheikhu tarbiya moom doon la ko sëñ bi tudde moom it dafa war a am ñetti mbir war naa xam bakkan yi ak seen état yu biir ak yu biti war naa xam nekk wujud bi ak taqallubaat yi ci am soppi ko yi ci am ak atte yi war naa xam tasrif maanaam loolu nu muy doxee ak nu ñu koy defee donc maarifatu nufus mais dafa war a xam yow tarbiya bala ngaa tarbiya kenn day am na war a mel li may wax damay wax ne moom moo ko mel la waaye dañ ciy laabiré war ngaa xam bakkat yi xam seeni xaal yu biir ak yu biti xam li koy yokk xam li koy wàññi xam li tax loolu am bi tajriba te doo ci sikk sàkka doo ci farfarloo war ngaa xam àdduna ak soppikoom ak attey di ak diine ji li nga xam ne moom la ci diine wax moom la ci orfu wax moom la ci tajriba wax nu mu tuddati
aji saam yi maanaam examen katif wala arwaax latif maanaam koor yi jëmm yu sew yi ak jëmm yu dijj yi lépp nga xam maanaam war nga xam zaahir rek baatin daal ci gàttal zaahir rek baatin fu ñu ko teg rek mooy cheikh tarbiya mu ne alxuraan fi mu waxee ne wattabi' sabiila man anaaba ilayya mu ne sallallahu alayhi wa sallam da daan yar waa këram yi xam nga dañoo bari woon saxaaba yi ay junni lañ mais yemuñu woon li wolof di wax naan fukki xar wala fukki fas wenn yeta leen di sàmm waaye fukki nit nag fukki yeta leen di sàmm ndax kenn ku nekk sa xaala kenn ku nekk sa xaal kenn ku nekk sa ni nga mel kenn ku nekk ni ngay def rek mu ne sallallahu alayhi wa sallam alxuraan dafa wax ne wattabi' sabiila man anaaba ilayya mu ne sallallahu alayhi wa sallam da daan jàngale saxaaba yi kenn ku nekk ci li lay faj am na ñoo xam ne dañ leen di wax nañu woor am na ñoo xam ne dañ leen di wax nañu jàngal alxuraan li koy waral mooy am na benn laaj bu ko ñetti laaj ñu bokkul am na ko ne ma ahabul a'maali ilallaahi sallallahu ya rasulallah li ñuy defal yàlla lu ko ci gënal am ko laaj mu ne ko al jihaadu fi sabilillah am keneen ko laaj ne ko ma ahabul a'maali ilallaahi ya rasulallah mu ne ko buruurul waalidayni ke dana ko laaj ko ne ko ma ahabul a'maali ilallaahi mu ne ko as-salaatu fi waqtiha nga xam ne kon ñetti jiite ngoog kenn ku nekk mu jox la tontu boo xam ne boo ko jox ci des ndax kenn ku nekk am na la lay faj kee xëy na jihaad da koy faj kii bu róoru wàll day ne ma koy faj kii jihaad salaatu fi waxtihaa koy faj waaye boo leen boole woon ñoom ñëpp ci benn pax rek musiba am damay wax ne médecin yi ngeen xam médecin bu jëloon benn médicament nga jël fukki malade nga bind leen benn médicament bi ñii danañ wér ñii danañ tane ñii danañ faatu ñii danañ paralysé waaw ndax ñun ñu bokkuñu histoire bokkuñu poids bokkuñu tension dégg nga bokkuñu antécédents médicaux donc yu bari bokkuñu ko kon kenn ku nekk la lay faj moo tax mu ne sallallahu alayhi wa sallam kenn ku nekk daan faj sa xaal bi nga nekk mu ne am na ñoo xam ne sallallahu alayhi wa sallam daan insisté ci ñoom pour ñu jug taxaw guddi di julli guddi nga xam ne loolu mooy leen di faj yonent yàlla Aïcha daana dem ba léegi di bañ la koy xaw a kii loola waaye taxul mu wax ko dara te mënoon naa wax ne ñëpp ñu jóg di julli guddi waaye am na ñu ko daan def mu soññu leen ci am na ñu ko daawul def te daw leen ci dara am nañu joxoon ay adkaar ay yu ñuy jàng te jox ko ñu ci des kon kenn ku nekk ak lay faj laa bëgg a wax waaw wa cheikhu tarbiya ñu ñëw ko cheikhu tarxiya xam nga ko wax nañ cheikhu tarbiya taalim wa cheikhu tarbiya ak cheikhu taalim cheikhu tarxiya cheikhu tarxiya itam sëriñ bi nee na ñetti mbir a koy melal day koo xam ne saa boo ko gisee rek mu am dolli ko saa bu waxee ci yow rek da lay gën a yokk xaal saa boo jaxasoo moom rek nga xam ne am na lu mu yokk ci leer kon loolu day mel day bàtti ne soo ko gisee rek da ngay dolli ko mu ne gaa yu baax yi ma tax ñu wax ne ku ñu wax Mouhamed benn Waasian mu ne suñu ko mosaan gis rek danañ dolli ko suñu positif ak suñu bëgg yàlla lu mat semaine boo xam ne du jar ñu jàng dara mbaa ñuy def dara ndax jëmm gis nga dañ ko gis rek mu ne ki seexu tarxiya dafa nekk koo xam ne waxam da lay yokk sa xaal Cheikh Abdou Salaam Ibn Mashish ne dafa wax ne bul ànd ak koo xam ne rek ngeen baal ma ci wax day jàpp ne moo la gën kooku na nga ko sori wala bu mu jéem a wàcce boppam bay wax ne yaa ko gën mën naa am boobu da lay wax lu la neex waaye du dëgg ci moom ànd la ki lay wax dëgg rek ànd la ki nga xam ne boo ko gisee rek sa xel dem ci yàlla ànd la ki nga xam ne boo ko xoolee rek sa xel dem ci yàlla mu ne am na ñoo xam ne ci nit yàlla yi gis leen tudd leen ak leer la ci xol gis leen day ubbi mbóot yi kon cheikhu tarxiya fu ñu ko teg mu ne sëriñ bi nee na anas radiyallahu anhu nee na bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñibbi àjjana bañ denc ko ba noppi nee na bi ñu noppee ci denc ko bay fëgg suñuy loxo dañoo yëg witt boo xam ne xam nañu rek kan wujuduhu sallallahu alayhi wasallam am na lu mu fi nekkoon mu ne ma nafatna turab ala aydina min dafnihi sallallahu alayhi wasallam hatta wajadna naqs fi qulubina fa afaada anna ru'yata shakhsihi al-karim kana mufidan lahum fi husuli al-anwar fa kadhalika man lahu nisba minhu bi tariqi al-wirasa al-ilmiyya boobu moom mi lay wax ndax warisahu wirasa al-ilmiyya bu wér mais mu ne Anas nee na bi ñu dencee yonent ba noppi rek ba denc ko ba maasale ba fax suñu loxo rek yéeg nañu witt boo xam ne ne am na lu ñu manqué kon am fa nekkoon ne ko daan def kon kooku cheikh tarqiya la bokk moo tax mu ne am na waaju baax bu ne am na nit yàlla yoo xam ne di leen xool rek jaamu yàlla la ndax yàlla dafa bari lay jëf lool sëriñ bi ne am na ñoo xam ne jaamu yàlla yoo xam ne xam nga du ne ko ma xool daan am na jaamu yàlla yoo xam ne ku leen xool genn xool rek mën nga caa taxe ba faw waaw loolu xam ngeen li ñu ci bëgg a wax kon am na jaamu yàlla yoo xam ne ku leen xool rek genn xool saida saadatan la shaqawata ba'daha
waaw gannaaw cheikhu taalim wa cheikh tarbiya wa cheikh tarqiya am na lu ñuy wax tasfiya ak taxliya ak taxliya waaye bañ a gën a guddal jëf yi tax la loolu moom da ci ëpp kañ def loola kañ tarbiya kañ taalim tarqiya ko tarbiya ko tarqiya ko moo koy defal boppam mooy kamal la boo xam ne mooy taxliya boppam tasfiya boppam taxliya boppam waaw nga xam ne moom day mel ndab rek buñ la ko defarlee ba noppi yaa koy raxas yaa koy selandi yaa koy duy ci say bëgg lu baax ak sa farlu bu ko defee buñ jógee ci loolu ci tënkaat rek ndax mën nañ cee wax lu baree bari ci baat yi ma tudd ndax ñett laa ci wax rek daanaka waaye ñettee ci des muy a tasfiya wa taxliya wa taxliya yooyu yëpp yu nuroo la waaye alxaw bu ñoo koy xam yéen gaa yu baax yi ak borom xam-xam ñoo koy xam waaye ñun ñi nga xam ne dañuy fortaatoo ko daba daaxee rek mën nañoo yem ci ñett yi nga xam ne ci la sëñ bi insisté su ko defee ñu doon laaj nag léegi makaanatul murshidi rabbani waaw murshidi rabbani lan mooy wàccuwaayam wàccuwaay boobu itam ñu mën cee wax lu baree bare ndax wàccuwaay bu wuute la ndax comme day jàngale di former di yeete di laaye biir di yéegi nit ci yàlla di ko teg ci yoonu jub kon mën ngaa wax ne da koy ànd ak moom ci dund gépp kon mën ngaa wax ne mën na am na makaana diine wàccuwaayu diine am na wàccuwaayu yar éducation am na wàccuwaayu jàngale am na wàccuwaayu social am na wàccuwaayu politique am na wàccuwaayu orientation am na wàccuwaayu administratif am na wàccuwaayu spirituel am na wàccuwaayu direction am na wàccuwaayu diplomatique ci gën ci ak yeneen wàccuwaay yoo xam ne mën nañu ko lim waaye mën nañoo yemandi ci yooyu rek tudd yooyu bu ci nañu wax ci baat bu gàtt rek wàccuwaay bu njëkk mooy wàccuwaayu diine ba daa xata ndax xam ne murshid rabbaani la comme nitu diine la kuy jàngale diine kon am na wàccuwaayu diine woo xam ne day jàngale te murshid bu njëkk bi ne woon na innama bu'istu mu'alliman innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq kon jàngale ak yare ak guidé loolu mooy wàccuwaayu njëkk bi wàccuwaayu diine woo xam ne moo tax mu am ndax bu toon diine duñu joteeg moom dara wàccuwaayu jàngale ak yar damay wax ne sëriñ bi ba mu waxee ak waa ñu baax ñi ca Mbàkke Kajoor ne rabbi asxaabaka bil himma shafahani la wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa qaala rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat kon loola lu day war da nga yar sa gaa yi ci yitte te bu leen yar ci jàngale képp xam nga day yar ci leneen yar ci jàngale di yar ci himma kon makaana tarbawiya bu rëy la loola ñuy jàngale ñëpp moom lañ roy ci moom lañ donn ci moom lañu roy ci moom ndax mën ngaa wax ne xam-xam bi ak yar bi lépp day laytaayal yar bi ak defar gi ak yéegi gi moo tax Sëriñ Fallu ci la waxoon ci ne ceeroon dañoo yar bañ a nër mu jàngal ñu bañ ne ar muy yee ñu bañ ne jar waaw nga xam ne kon lu ci ne day ñëw kilifa diine day am makaana taalimiya ndax day jàngale ndax ku yar da ngay jàngale fu ngay wax ñu dégg wa ma innama bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq wa ma ataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu kon sallallahu alayhi wa sallam mu jàngalekat bu mag bi nga xam ne ñiy jàngale ñëpp ak ñi baax ñëpp seenum jàngale ak seenu baax ci moom lañu ko jëlee kon kilifa diine day jàngale sëñ daara yaa ngi fi tabaarkalla di dégg li may wax gën ma koo xam fuuf makaana ijtimaaya nga xam wàccuwaay sur le plan social nga xam ne kilifa diine gu ne fa mu nekk ak la mu fay liggéeyee ci njaboot ga njabootu boppam ak njaboot ga ko wër njabootu koñ ba njabootu quartier ba njabootu dëkk ba mu nekk ba ci njabootu biir réew mi xam ngeen ko tatbiqan lii sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne addiinu an nasiha wa solxu xayr nga xam nga ne ku mel ne Cheikh Mountakha mi li muy tegoo ci ay coono ak i xéewal ak di ko def ci yoon ak i intervention kenn xam nu mu toll kilifa yi nga xam ñoon ñekk roon itam ñëpp kenn ku nekk fa nga féete yaa ngay def lu mel noonu tàmbale ko sa kër sa koñ sa quartier sa dëkk ba ci réew mi waaw kon makaane dawru ijtimaa yi boobu dafa kii ma ne lool li muy séddale ci ay ñam di ko séddale ci ay xéewal di ko séddale ci ay téere di ko séddale ci ay garab ak ay yére ak lu ne ci xéewal di ko séddale ci njaboot gi loolu dawru ijtimaa yi la kilifa diine di def rôle bu rëy ci wàllu politique kooku nag du ma ci sore ndax réew mi dafa sensible fi ñu toll te réew mépp loolu la ñuy déglu waaye politique moom li ma koy dara waxe saa su nekk rek ni ñu sëñ Saliou Mbacké yeewoon rek dafa yomb mu ne weesuwul ñaar bëgg a falu ak bañ a folleku rek waaw bëgg a falu ak bañ a folleku bëgg a falu nag jërul wax lu ñaaw bañ a folleku jërul wax lu ñaaw ndax dañuy wax ne réew mi ñunu nee na ñoo ko bokk koo fi gis ak sa bokk la baa muy sa mbokku mbokk wala sa muy sa xarit wala sa xaritu xarit te it coow li lu yëf yëngu bari du yàgg ndax sëñ Abdou Lahad bu baax mi waxoon ne ay xel mën a su ca dëkk mu ne lu la romb xel wa neex rek
ba mu jógee yàggul wala fa mu jëm soriwul ay xel mënu si dëkk kon nañ ci booleeg dal ndax gis ngeen li fii daal ku ne dafi ñëw ku ne dafi ñëw kilifay diine yi kilifay aada yi kilifay administration yi ñii gestion affaire générale yëpp dañ fi ñëw di seet si kilifa yi di ko def ci mustawayaat yëpp nag ci niveau yëpp waaw kon kooku rôle bu rëy la kilifa diine ndax ay équilibre la maanaam dañuy tawazun ijtimaa yi dañ ciy yëngu bëgguma joo sori ndax fi réew mi toll ndax réew mi léegi boo waxee dañuy këf see wax dagg ca dara dugal ko fu leen neex te fekk loolu taxu ñoo jóg waaw kon nitu diine itam dafay war a jàngale dafay war a orienté nit ñi waaw loolu moo nekk ci dëkk bi moo nekk ci dëkk yu ko nuru moo nekk ci yoon wi moo nekk ci yeneen yoon yëpp moo nekk ci dawaayir yi moo nekk ci munazamaat yi ndax kilifa gi la ñuy déglu kenn ku nekk am na koy déglu noonu lañu koy hiérarchie ba àgg ci kilifa gu mag waaw kon ku nekk am nga orientation yooyu joxe yoo xam ne moom ngay joxe ñu la ciy déglu bu ñu waxee ñu ne lu sëñ bi wax gis nga ba àgg ci ñun daanukat yi sax bu ñuy séntu weer dañu ñun de du ñu séntu weer dañuy déglu sëñ bi rek waaw bu sëñ bi ne weeri feeñ na ñu ne weeri feeñ na bu sëñ bi ne nañ ko séntu ñu ne nañ ko séntu ñun sëñ bi la ñuy déglu ñun dégguñu fi séntu weer ak yooyu yëpp loolu waxee dong la te dëgg la ci wet ndax sëriñ ba du wax te xamul li mu wax xamul fu mu ko teg lu leer lay wax kon makaana ruuhiyya ba tey kilifa diine dafay am wàccuwaay sur le plan spirituel ndax itam nit ñi doo leen yilif ak neen nag mën nga leen a yilifee matériel waaye foog am lu ci aju nag matériel lu kese duñu ko yilif ci nit ñi am na leneen lu ci aju loo xam nag ñun ñi ko gëm dañu koy gëm koo gëmul nag gëmoo ko waaye nit ki mën nga ko ëpp matériel waaye am na loo ci doole loo xam ne nag amu ko moom loolu lay toppee waaw moo nex ijaaba ilaahiya waaw am na ñu ko weddi waaye loolu comme soob nga weddi ndax moom man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur waaw bu ko defee kooku mooy sulta ruuhiyya bi nga xam ne kilifa diine da koy am sulta qiyaadiyya nga xam ne moom itam da ngay orienté nit ñi di leen jiite ndax damay wax ne murid gi parce que murid laa sañ a wax murid gi dafa nekk quwwa ruuhiyya la quwwa bashariyya la quwwa iqtisaadiyya quwwa ilmiyya la quwwa maaliyya la quwwa tanzimiyya waaye quwwa intixaabiyya la itam donc loolu lépp daje na ci murid gi yéen ñëpp xam ngeen ko te bu ci demoon nañu ko sara waaye jotaay bi bëgg a cate moo tax duñ ci sori force spirituelle bi yoonu murid nekk kenn du ko werante force humaine bi mu dool ñaata millions yi taalibe ñoo di murid yoo xam ne kenn la ñuy déglu bu ne woon kaay leen dee ñëpp dee tey suba bu ne woon kaay leen fanaan ni dëkk sàngam ñëpp fanaan ni fa kon am na quwwa bashariya boo xam kenn du ko sikki sàkka quwwa iqtisadiya boo xam kenn du ko sikki sàkka quwwa ilmiya li ngeen jàng ci jàngkat yu baax yéen ñi ak ñeneen ñi fi nekkul ak ñi may dégg li may wax ak ñi may seetaan ak ñëpp kenn xamul nu mu toll tabarakalla kaar quwwa tanzimiya ndax ñëpp benn baat dañuy déglu nekk nag quwwa intixaabiya voilà loolu moo tax force électorale gi mu nekk moo tax nag gis ngeen dërë jéeg tabarakalla alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah mu nekkaat nag quwwa diplomatie booy xëy na boobu ci la ñuy daanele awa ñuy àgg ci daaneel bi quwwa mu nekk wàccuwaay diplomatique boo xam ne kilifa dina da koy am xam ngeen ni fii recevoir nañu fi ay chef d'état ba tey yu bare bare ay ministre ay ambassadeur ay plénipotentiaires yu jóge fu ne ci biir réew mi ak bitim réew waaw dégg ngeen Cheikh Mamadou Fadal dañuy wax ne ci année 60 yi yónnee na fi 6 millions Palestine fidaayin Palestine yi xeex ci Palestine mu yónnee leen 6 millions jamono yooyu booba 6 millions bari na pour ne ko ki président Nasser yónni woon Mohamed Awad ma yoroon al majlis islami al a'la ci Égypte nee na bi ñëwee def ko ne ñun président Nasser dañoo yónni booba al marhum Gamal Abdel Nasser moo fa nekk daf ñoo yónni ñu xool dëkk diine yi dëkk islam ñi soxla ndimbal ñu dimbal leen yow nga ñëw jox xaalis mu ne ko déedéet wolof dañuy wax ne domp ci sot la bokk mu ne ko fidaay yi xeex ca Sinaay yi seen kafe ngoon la ñoom lan la ko jàppalee te danañ gis loolu na ko sëñ Muntaxa feddalee gannaaw bi incha allah kon année 60 yi mu joxe 6 millions di ko dimbale Palestine yi kooku acte diplomatique la te gis nga li fi ñëw ci délégation li fi ñëw chef d'état rek mu tolloo loolu duñ ci insisté yi ñëpp xam ngeen ko sëriñ bi juñu na sànq délégation bi sëriñ Saliou yónne woon Istanbul ci Habitat 2 nga xam ne boobu ni mu ko waxee Nations Unies ñoo tànn Touba ne nekk modèle la ci habitat ndax lotissement Touba day dëkk boo xam ne amul ay bidonville amul ay bidonville amul quartier flottant lépp lañ ko lotissé te lotissement bi moo jiitu dëkk gi nga am ku ñëw dañu lay may waa ba la neexee nga jënd dëkk mais amul fàkk dëkk wala ñëw bedd yu jubbanteeg bedd yu kii lépp lañu lotissé kon loolu sab baaxa la ci Touba la ci nekk bañ jëloon ko modèle ñu ne invité woon sëñ Saliou nag mu tànn délégation li ko sëñ bi wax na ko baaxee woon ñu ci ñu barkeelu bokkoon ca ñu ko ci sant ku gërëm waaw muy ndam lu rëy nag gisoon ko Habitat 2 parce que dañu koy def ñeenti at yu nekk lañu koy def waaw ndeysaan nga xam ne bokk na ci anecdote yi ma ciy wax kilifa ga fi nekkoon ministre
de l'habitat du ma tudd tur ndax réew mi dafa doy waar dafa wax ne boobu kilifa réew mi fi nekkoon dafa doy waar mu ne bu ma ko waxoon ne ko dañoo tànn Nations Unies Touba dañuy wax ne grand bàyyil noonu rek ndax réew mi dafa neexut ndax buñ tànnee Touba dañu naan pourquoi ñu tànn Touba pourquoi tànnuñu ñële pourquoi tànnuñu la nañ bàyyi noonu rek mu ne loolu lay bañ moo tax buñ ma ko Nations Unies joxee information bi rek dama ko wax ci presse bi bu ko xasee wax ci presse bi rek kenn dootu ko mën a téye loolu détail la boo xam ne dafa am solo ci mbir ma waaye li ci am solo rek mooy acte diplomatique boobu rek sëñ bi def ko te def yeneen acte diplomatique yu bëree bëri sëñ Abdoulaye yónnee na fi Irak yónnee na fi Libye yónnee na fi dëkk yu bëree bëri sëñ Saliou yónnee na fi dëkk yu bëree bëri bërki démb ci événement tremblement de terre bi xewoon Turquie dégg ngeen ko Cheikh Mountakha yàlla na fi yàgg te wér yónnee délégation ambassade ba gis ambassadeur yónnee 200 millions jàppale ko le peuple turc kooku acte diplomatique la acte humain la boo xam ne de haute facture koy loolu macha allah def na ko ci Maroc itam parce que dem bi Maroc suuf si yëngoo Maroc mu yónni délégation ñu dem seeti ambassadeur du Maroc yóbbaale 200 millions jox ko ñoo ko jàppale ko peuple marocain ci loolee xewoon ci ñoom te Serigne Cheikh Mbacké suñu mag ju baax ji xam naa gannaaw bi ne dafa daan jàppale la révolution algérienne ndax sëñ bi tudd na sànq doon jàngi Algérie te loolu ab sénégalais waxuma ko Mauritanie waxuma ko ay naara ma ko wax waaw mais bi ñuy def révolution algérienne nga xam ni ngi commencé woon 1954 ba 62 Serigne Cheikh bokk na ci ñi lan na jàppale ndax ñoom ma ko wax ñu bokk ci ñoom bi ma fa nekkee ñu gis sama tur Mbàkke dangam ñu Mbàkke yow loo bokk Ahmadou Mbàkke mu ne ko dangam mu ne kooku di ku baax la rajul daal bu ñu bëggee wax ko jàmbale dañu naan rajul waaye maanaam kooku jàmbaar la ndax boobu France contre ko jafe na lool ci dëkk Sénégal te Algérie da doon bijou ci France ndax dafa jege France riche ba noppi ñu investir fa jàppoon nañu duñu fa génn mukk bokkuñu woon ak ñun sax ay statut ñun ñi ay colonie la ñu woon Algérie nag ay département la woon moom dañu ko jàpp woon comme Bordeaux ak Lyon ak Marseille ak dégg nga ak Reims ak yooyu mu am ay préfet ñun ay gouverneur dañu am dépendre ci ministre des colonies préfet yi dekk Algérie dañaa dépendre ci ministère de l'intérieur bu France donc bokkuñu situation yi bokkutoon mais teewul bi ñu révolté mu metti woon lool Serigne Cheikh Mbacké dafa bokk ci leen jàppale kooku acte diplomatique bu rëy la ñoom sax dañuy wax ne xam nga naar dañu bëgg seen bopp rek dañuy wax ne ñoom Algérie ñoo tax ñu am indépendance parce que comme France dafa am intérêt yu bari bi ñu ko sonalee ci révolution bi mu ne dëkk Afrique yi nga xam daal yàlla xam ne xaar mbay la ñuy dem rek ñoom amuñu ma solo waaw waaye loolu fekk yi fi demewut waaye ñoom noonu la ñu ko gisee fi mu ne dañuy wax ne gannaaw yàlla ñoom ñoo tax ñu amee indépendance waaye li mu ci bëgg wax rek mooy ñu xam ne Serigne Cheikh Mbacké daan leen jàppale muy acte diplomatique bu kowee te li ma xam tam mooy wóor na mën a jamono ji ñun taalibe yëpp ak ñun murid yëpp ak ñun jullit yëpp ñu ngi jàppale waa Palestine ci suñuy xol ak suñuy ñaan ak suñuy taxawaay ndax lee fa xew nga xam ne kenn du ko rafetlu képp ku am xel doo ko rafetlu ci àdduna muy ak tooñ di lu doy waar loo xam ne gannaaw amuñu doole ñu tag ko def xetale ko nañ ci ñaan rek wa du'aa silahul mu'min qul ma ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum te xam ne ne yéen ñëpp ngi ci ñaan te bu ñu ñaanee ba ñaan rek li ñuy wax ne ku ñëpp tafal da nga tooy ndax lay metti na lool rusul na lool ñaaw na lool kon ñu ngi bëgg a daaneel kon sëriñ bi incha allah maanaam léegi dafa am lu ñuy posé dama bu ngeen gisee li may wax principe yi may wax xalaat yi ak charte yi ñëpp ko bokk góor ak jigéen waxuma ci góor waxuma ci jigéen du noonu waxuma ci askan waxuma ci xeet li ñuy wax rek mooy kafaa ilmiya nit ki am capacité na ragal yàlla na jub na am istiqaama na maandu na xam li muy def ak charte yi ma dégg nga may wax mais dañoo seetlu nag ne ci amali ahli Touba pour paraphraser un peu li ñuy wax amali ahli Madina amali ahli Touba al xilaafa al amma dama ne ci ak al urf al muridi ak abqariyat Cheikh Ahmadou Moustapha am na lu mu ci yokk maanaam yeneen shurut yi ndey mel ñëpp ko bokk gis nañ fi jàngalekat yu góor gis nañ fi jàngalekat yu jigéen gis nañ jàngale kenn xalaatu woon naan jàngalekat yu bokk ci askan sangam ba askan sangam loolu moom kenn du ko xalaat mbaa men sangam mbaa men sangam mais capacité bi rek moo ci nekk ak shurut yi ñu wax waaye dañu seetlu ne xilaafa al amma gi am na waaqe bu fi nekk waaqe boobu nag gisuma texte bu ko naag mu waaye pratique bi laa gis pratique bi mooy lan mooy li mu tuddee amalu ahli Touba aw al urf al jaari bihi al amal fi Touba loolu mooy lan ak abqariyat Cheikh Ahmadou Moustapha mi nga xam ne moo njëkk nekk xalifa Sëñ Touba loolu mooy lan yeneen cheikh yi ma gis yëpp wala muallim yi wax wala ustaas yëpp ku am capacité yi ba nga ko nekk waaye xilaafa al amma bi dafa shurut yi daje ci ku ko nekk shurut yooyu dafa daje ci nekk ci xilaafaat far'iyya loolu mooy lan day mel ne ki nga xam ne mooy jiite ci wàllu googu nga xam ne bu dee ci yeneen barab yi ñu ngi ko tuddee al imam al uzma ñu nasab al qurashi ñi di tudd yeneen waaye fii ci ñun
damay wax ne même ci xilaafal amma gi ak yeneen xilaafaat yi parce que yëmul ci xilaafal amma gi rek dafa dem ci yeneen xilaafa yi dafa am ñeenti charte yu ciy daje kon damay wax ne loolu mooy amalu ahli Touba mooy al urf al jaari bi al amal fii Touba mooy abqariyat Cheikh Ahmadou Moustapha radiyallahu anhu loolu mooy lan mooy day mel ni kon ki war a jiite ki jiite te ko day nekk ku jóge ci sëriñ bi nekk góor nekk ko jaare ci góor bu nekk mag loolu laa gis loolu laa constaté maanaam liiruma ko fenn waaye dama ko constaté rek ne mooy li am waaw ki nga xam ne mooy jiite yëf yi day mag nekk góor jaar ci góor ba noppi jóg ci sëñ bi ndax li ko waral mooy dañoo am ay cas d'école yoo xam ab gannaaw bi xew na fi te taxul di changé du mu tudd tur waaye su ma wanee misaal rek da ngeen xam bi nga bëgg a wax gis nañ fi ñoo xam ne sëñ bi lañ bokk maanaam dañoo gis nañ fi koo xam ne sëñ bi lañ bokk moom mag mais ne ko xalif parce que ci jigéen la jaar xam nañ fi koo xam ne moom sëñ bi la bokk mag waaye ne ko xalif parce que jigéen la xam nañ fi koo xam ne moom mag ci góor la jaar waaye ne ko xalif parce que jigéen la kon li ñu fi gis rek mooy ki fiy nekk xalif day bokk ci sëriñ bi jaar ci góor mag bu nekk bokk ci askan sëñ bi maanaam day bokk ci sëñ bi jaare ci góor mag bu nekk nekk góor kon day mel ni loolu mooy waaqe bi waaw loolu damay wax ne ab xarit Cheikh Ahmadou Moussa moo consacré ndax gisuma texte ban fenn fu ñu ko waxee ne ñu ko defee nii waaye dafa indi istiqraar te loolu ñëpp raas nag parce que bu doon loolu mën naa doy waar te ba mu koy indi te yémalu ko ci xilaafal amma gi da ko yemal ci xilaafaat yeneen yi nekk kër goo fi dem boole bi daanaka loolu fay dox damay wax ne Daaru Salaam géem a dëkk loolu fa am waaw ndindi géem a dëkk loolu fa am ka jiite ndax sañ na ma tudd yooyu moom ndax yeneen yooyu fi tudd ñu saaga la weddi la waaye yooyu moom sañ naa ko tudd moom Daaru Salaam moom xam naa kenn doo fa saaga moom fa laa dëkk ndindi it xëy na kenn doo fa saaga xam naa ndax sama bàkk yi ku leen ko boo fi saaga ñu wuti yaat moom tam daal kay jiitu day mag nekk góor jóge ci sëriñ bi ba noppi jaaree ci góor loolu daal day mel ne mooy waaqee bi fi nekk mooy li ma tudd amalu ahli Touba waaw al urf al jaari bihi al amal fii Touba waaw mu indi istiqraar bu kéemaane nag noo xam ne bu toon loolu mën naa doy waar damay ishaare yi rek jàll ndax borom xam-xam la fi nekk yoo xam ne li may wax yéen a ma gën a xam bu ko defee rek ñu dal tëj nag incha allah ndax yëfi mi ne soreetul léegi sëñ Fallou sant yàlla bu baax nag rek ci kaddu yi tey jégglu nag xam naa ne kaddu yi tax koo leer ndax magum tukkalóor mu toog ba nëgëni moom tabaarkalla ak te ñeme koor loolu kaar dañuy dabb daaxi rek waaye yaakaar naa li ñu wax yàlla def mu leer lu ci jub lu nekk rek ñu xam ne kon yàlla ak seen bu baax ak seen i ñaan lu ci dëng lu nekk rek ngeen xam ne suñu ñàkk xam la ak suñu ñàkk mën a wax in uridu illa al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah ñuy ñaan nag jàmm ci turu yàlla mu di assalaam ñuy jàmm yàlla nañu yàlla jàmmal ne ko suñu mbokku mbaax mi daan ñaanal rek nga xam daan ñaanal kër yi ñaanal quartier yi ñaanal région yi ñaanal dëkk yi ñaanal village yi ñaanal tool yi ñaanal usines yi ñaanal géej gi ñaanal suuf si ñaanal jaww ji ñaanal idaaraat yi ñaanal turuq yi ñaanal ñëpp yàlla def jàmm ndax yaa barru yàllaahuma salbni abad min ramadana wakfini kulla nakat wa salliman niya wa salliman ramadana bi tamaam summa tasallimanhu minni ya salaam tawil lana umrana saxih lana badana wa hab lana rushda wa tawfiqa ya allah barki brot wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa rahmatullahi taala wa barakatuh waa kay jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mamoun waxtaan wi macha allah am na solo te liñ ci doon séntu lépp it macha allah am nañ ko ci xanaa du ma ñëwaat di jéem a def taaliq ak yooyu ndax dafa leer ba noppi te jot macha allah boo ko bëggee commenté mën nga see indi ay lëndëm waaye daal ñu tënk li sëñ bi doon waxtaanee ñu fàttali ko rek ci tënk lu gaaw tomb bi mi ngi jëmoon ci kilifa ak diine ay meloom ak wàccuwaayam ci njëlbéen gi laytaay na ko xamal ñu lan lañ jublu ci kilifa ak diine bu ñu ko waxee waaye ndax jëmmi kilifa ak diine ak ni ñu ko jàppee ñun ndax loolu mënees na ko wutal cëslaay ci alquran ak sunna defe naa ñëw na ci lu yaatu tudd na fii ay aay yu wute ci alquran ak ci ay maanaam ay ahadis nabawiya yoo xam ne sallallahu alayhi wa sallam la jógee waaye ci biir muqaddima bi itam laaj na benn laaj boo xam ne mel na ne tontu na ko ci biir bi muy yaatal te mooy ndax
kilifa ak diine benn xeet la wala kenn lay doon wala ndax mën na doon ay xeet yu bari. defe naa ne ci biir waxtaan bi muy indi melo yi te sukkandiku ci njàngaleem sëriñ bi wane na ne kilifay diine mën na doon ay xeet. bi mu ñëwee ci ñaareelu tomb bi mooy yan ñooy qualité yi nag yan ñooy melo yi foofu itam dafa mel ne dafa tarkis rek ci jëmmi ku baax ki Cheikhul Khadim ni mu incarné maanaam kilifa diine ndax ci biir waxtaan wi wax na ne sallallahu alayhi wa sallam mooy kilifa diine gu mag mooy ki nga xam ne bu ñuy wax kilifa diine dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne moo ne ci njobbaxtan la ndax moom moo jàngale lislaam jàngale itam nu ñuy toppee ak nu kilifa diine di mel ak yan moo ca war waaye nag ginnaaw sallallahu alayhi wa sallam itam nag ak saxaabaam yi tedd yooyu nga xam ne ñoo ko wutu woon gaa yu baax yi ba ci ku baax kii moom bi mu ñëwee dafa tëj si it jëmmal lépp loo xam ne melo la wu ñuy melale kilifa diine ci ni ko sëñ bi leerale nga xam ne dafa indi maanaam xoqal bu kaaw rek wax ne sëñ bi da cee mel ne ku ci nëbbutoo saxaaba yeeg yonent bi ak saxaaba yeeg gaa yu baax yi waaye fekk na booba dafa bëgg a wane moom ki mu doon ak fi mu nekk ak ñi mu àndal ñi ñu doon ak fi ñu nekk te loolu itam yenoon na maanaam ndax ci minan Cheikh Mouhamadul Bachir wax na lu mel noonu nee na sëriñ bi ci xoqa dafa def tawriya daa mel ne dafa nëbboo nu mu ko waxee gaa yu baax yooyu fekk na booba xam nañ ne ndax noonu mu jàngalee ne maanaam masaalik mooy faatixa bi waaye xoqa mooy xaatima bi xam nga ci masaalik boobu mi ngi ci jalbeenu woote bi réew mi jaxasoo na bari na ñuy jóg di woote woo ci turu diine ni ay kilifay diine lañ te mën naa am doonuñu ko moo tax boo jàng masaalik ci mujj ga nga gis ni ko sëñ bi leerale ak ni mu maanaam critiquer dégg nga société bi ci boobu jamono wane ne bari na ñoo xam ne dañuy wax ne ay kilifay diine lañ di woote ci turu diine mel nangam te mën naa am ku leen jeex bu baax a baax doo ca fekk dëgg-dëgg diine wala kon daan nga cay fekk waaye bi mu demee nag moom jóg nga xam ne maanaam yemul ci critique rek ci wàllu théorie waaye dafa daal nag diggante Daaru Salaam jeeg Touba jeeg yooyu nag mu liggéey nag ci wane kan moo war a nekk maanaam kilifa diine nga xam ne da koo tabax kilifa diine fii fi Touba ji ak Daaru Salaam ba mooy ñooñu ku baax ki doon tudd léegi saadi xam yooyu àndoon ak moom bañ mel ni nga xam ne noonu la kilifa diine war a mel mu di leen wane nag ci xoqal bu kaaw waaye nag mu defe ko nag ci anam ak tawriya mooy au lieu mu wax ne man nii laa mel ñi ànd ak man nii lañ mel dafa fexe ba nëbboo rek gaa yu baax yi noonu ko suñu maamoon waxee maanaam ulaayikal xawmu lay wax ulaayikal xawmu te ku ne xam ne moom moo jiite ñooñu kon loolu itam lu am solo la kon mu ñëw ci daal ni Seex Xaadim jëmmale kilifa diine ci fànn yëpp nag bi mu ci jógee itam mu indi xeeti dégg nga kilifa diine ak yi nga xam ne ay cëslaay la yoo xam ne sharia da ko wane ak yi nga xam ne cëslaay yi xel la itam nga xam ne xel mën na ko nangu bi mu ci jógee mu nag mu jeexale mujj nag ci wàccuwaay bi nga xam ne kilifa diine war na ko am te loolu itam mu yaatal ci xëy na waxtu weexat sax de jàpp naa ne li mu ci waajaloon xëy na ëpp na li mu indi mooy li ñu ciy tënk rek mooy maanaam kilifa diine dafa war a nekk koo xam ne dafa war a nekk maanaam ku multidimensionnel wërta nekk rek koo xam ne dafay tënku rek ci benn maanaam qualité wala ci benn melo waaye war naa doon koo xam ne dana doon kilifa diine baat bi maanaam diine dana doon ku taxawal diine di wane diine di dund diine di jàngale diine waaye da cee war a boole koo xam ne itam day amee dimension yar di yare di jàngale taxaw ci wàllu social itam comme ni mu ko misaale ci maanaam kilifa yu baax yi tàmbale ci ku baax ki Cheikhul Khadim nga xam ne ku ne xam ne li mu dimbale ak li mu xeetli ci ay ci ay jaami yàlla waaye bu ñu ko bëggee wàcc ba mu gën ñoo jege nañu xool suñu jàmbaar ji Cheikh Mouhamadul Muntaqa ku nekk xam na sëñ bi tudd na ko léegi juju na ko fi jamono gën a méttee réew mi gën a ne ci crise ñuy wax ay pandémie ay nangam ak waxuma réew mi ak ci bitim réew day jóg taxaw socialement di wane ne moom kilifa diine la dimbale ñi nga xam ne ñoo ko soxla woo tàmbalee ko nag bay nag sew tànk fii la ko tàmbalee roy ci nag maanaam magam yu baax yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon ak waajuram yu baax yi Cheikh Sidi Mokhtar ku ne gis na li nga xam ne def na ko fii ci ay ndimbal ci wàllu social kon kilifa diine noonu la war a mel ci xëy na ci wàllu politique moom sëñ bi xuusu ci loolu xam naa xëy na fi la ñu toll ak maanaam contexte bi waaye teewul am na lu mu ci junj lu am solo mooy doole ji nga xam ne waxuma Touba duñ koy jëlale waaye diine ji rek ak
maanaam tariqa yi am nañ ko ci wàllu maanaam poids électoral te loolu yaakaar naa ne ñi yëngatu ci wàllu politique bàyyi nañ ko xel lool ba saa bu ni ngeen ko gisee rek saa boo xamee ne campagne jeges na wala ay man élection daanaka fii moom waxtu wu nekk ñu ngi ñëw a dem ak feneen ak feneen waaye nag dégg nga rawatina Touba bari na ci sax ñoo xam ne du ñu tàmbali seen mitin mukk te tàmbali wuñ ko Mbàkke gi kon loolu am na lu muy wane waaw loolu nag xëy na daa war a gën a tax xëy na ñu gën a xamaat bu baax suñu bopp ci buñ ko sañee wax waaye daal mi ngi noonu suñ bi ñëw na itam ci wàccuwaay bi nga xam ne kilifa diine am na ko ci wàllu jubbanti ak orienté saa bu xel yi gëlëmee xol yi jaaxle ñëpp jàq mu jóg taxaw wax def discours boo xam ne ku ci delluwaat da nga xam fi ngay teg sa tànk waaye itam ci wàllu dégg nga administration yëpp dimension administration bi nga xam ne mooy ku ne xam ne xilaafa gi ni ñu ko tëralee wax na ko léegi leeral na ko ak yi ci aju ak yi ci bagaaso yëpp leen lu ki nekk dañ koy nos ba nga xam ne fu waay jógee bëgg a dem maanaam dem jàngi wala nga bëgg a dem liggéey wala nga bëgg a dem léegi defi nangam mën nañ laa tegtal foo xam ne boo fa demee danañ la orienté wan la fa nga mën a jaar ba léegi bëgg nga am ko bu dee wàllu ruux gi kooku moom daanaka moog diine ci sorewuñ ndax ki nekk maanaam dañuy wax al mursidu rabbaani moom yaakaar naa bu ñu ko waxee rek mooy koo xam ne kon man nitug yàlla la war a doon kon mooy yooyu mu indi maanaam cheikhu taalim bi ak dégg nga cheikhu tarbiya bi xataa cheikhu tarxiya bi nga xam ne wax na ne bokk na ci ay melo mooy bokk ne jàkk rek sa xel dem ci yàlla te saa boo déggee ay waxam itam mu fàtte loolu àddina dégg nga dëdd loolu àddina nga xam ne soo fi jógee mën nga toog ay fan yoo xam ne du jar sax ngay jàng alxuraan wala ngay tudd yàlla ndax da ngay sax ci yàlla loolu ci wàllu ruux mooy wàccuwaay bi nga xam ne kilifa gi dina am na ko ba ci wàllu dégg nga leadership bi mu wax nga xam ne maanaam poids koom-koom bi yoon wi am bu fekkee dañ ko wàcc ba ci ba mu jege ku ne xam ne yoon wu am na dooley économique am dooley social am dooley xam-xam am dooley lépp loolu nag tax na ba mu mën a am benn baat itam nag boo xam ne bu jógee ñëpp topp ci mu ngi lu jafe nag loo xam ne ñu bari nañu ko bëgg nag ci àdduna bi te dégg nga amuñu ko ñun nag ñu am ko yàlla baaxee ñu ko koy itam loolu itam mën naa tey loolu dafa bokk ci wàccuwaay yi nga xam ne kilifa dina ko am ba ci bi mujj jeexale muy nag wàllu maanaam diplomatie bi dooy itam gis nañ taxawaay yi nga xam ne suñu kilifa gu baax gi taxawee na ko ci te roy ci itam rek maanaam kilifaam yu baax yi nga xam ne ñoom la jiitu woon mën nañu wax sax dama nga tàmbalee ci jamonoy sëriñ bi la daan gis ay délégation yuy dégg nga bàyyi ko Arabie Saoudite di ñëw di ko seet si di ko tawat seen i jàmbat mu leen di taxaw ci ñaan di leen taxaw ci ndimbal ak ci lépp kon day boole social bi ak wàllu diplomatie bi kon yooyu yëpp daal sëñ bi xam naa ne bëgguma cee gën a xuus ndax mën naa am kon ma xaw a jaxasewaat wax ji wala ma lëndëmal ko waaye sant nañ bu baax a baax waxtu wi jot sëkk ñu ngi lay sant ci turu daayiratu muqaddamatul xidma di la ñaanal bu baax a baax yàlla gën laa taxaw te gën laa sàmm gën laa bàyyi ak sa xel ak sa xam-xam ba li nga yéene liggéeyal sa maam nga liggéey ko ci sa maanaam sa sago te ànd ceeg itam di nga ngërëmam te lépp ñu bokk ko bu ko defee kon mbokk yi ñu ngi siyaare itam kilifa yi fi teew yëpp ak maanaam borom xam-xam yi fii yi nga xam ne ñoo fi nekk yëpp ak bokki taalibe yëpp ak bokki jullit yi di leen fàttali rek ne suba ak jàmm bala ñoo ñëw ci presse bi suba ak jàmm insha allahu taala jataay bu mel nii dana fi amaat ba keroog koor gi jeex insha allah waaye suba nag ñu ngi war a waxtaane tomb boo xam ne mi ngi jëm ci yi nga xam ne sart yi nga xam ne mooy tënk digle lu baax ak tere ab safaan loolu la ñuy waxtaane maanaam dawaabitu al amri bil maarufi wa nahyi anil munkar mbokk mi koy def insha allahu mooy sëriñ Moustapha Diop Ndar kon ñoo ngi sant ci turu daayira bi mboolem maanaam presse bi ñi nga xam ne ñoo doon jàllale waxtaan wi ba ñi nekkul fii nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi bitim réew maanaam ñëpp mën ci jot waaye bu ñu tuddee lu mel ne MK TV nga xam ne mooy dégg nga Moukhaddamatoul Khidma TV ak mboolem maanaam rajo yeeg télé yeeg dégg nga ak maanaam yi nga xam ne dafa aju ci wàllu maanaam réseaux sociaux yi muy dégg nga plateforme yi site internet yeeg yëpp rek ñu ngi leen di sant di leen jaajëfal di ñaan yàlla daal suñ bi incha allah jotaay bi nekk jotaay bi yóbbu barkeeg leer te am nañ ci yaakaar ndax fi ko def ak fi ñu ko defal ak fi ñu ko defee ak waxtu wi di sant gërëm tey jégalu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد